bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi daje yépp ak kilifa gi ma àndal ak mboolem ku teewe jataay bi, maa ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi may Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikhul Xadim, di ko ñaanal yàlla fan wu gudd wa ànd ak wér ba lii mu mébét ci sëriñ bi sun borom jàppandal ko tan ànd kook moom. li nga xam ne moo waral ñu nekk sun borom indi na ci àdduna bañ mën a dem bay taxawee lu mel ni jaar-jaar yooyu, dafa am bis sëriñ bi wax ne ndax xàmmee ngeen ñetti aayaat yoo xam ne moo dajale barsaq ak àdduna ak alaxira. ba ñu nakk-nakkalee mën a déedéet damay bañ ngeen sàggane pirim téere bi. ba ci njëkk mooy bi sunu borom sàkkee àddina def ko lu mel ni ab tool, inna jaxalna ma alal ardi zinatan laha linabluwahumu ayyuhuma ahsanu amalan wa inna la jaahiluna ma alayha saidan jurusan. kooku day mel ne mooy àdduna ak barsaq. wajadu ma xamilu xaadiran nag ma tolloog alaxira. bu boobaa nag balance yi dëgg lañ fay indi, fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. déggin bu yomb fi ñu koy def rek mooy doomu aadama bi ko sun borom sàkkee des na ko ëmb ñaari yoon, jur ko ñaari yoon. ëmb bu jëkk bi mooy bi nit baaxoo xam, muy nit ki nekk ci biirum waajuram bu jigéen diir ba mu fay nekk ba ni ko sorom borom indee ci àdduna, mooy première étape bi. boobu moom ba mu nekkee ci biir bind na wërsëgam, bind na aw fanam, bind na it fa mu jëm. kon nit ki li muy xam, li muy am ak fa muy yem ak fa mu jëm, sun borom du ko ci defaat dara bu xasee juddu. bu nekkee ci àdduna nag ba am fi lu mat ñaari fan képp, xel dajaatu dugal ko ci fa mu génne woon ndax xajaatu ca. kon ruu gi day mel ne kon jóge na ci première étape ñëw ci ñaareel bi. loolu mooy ëmb bu njëkk bi ak imbi bu njëkk bi. bu fi nekkee nag dafa am lu mu ko fi defloo ci àddina, muy te àddina ab tool la. tool bi nag sunu borom dafay joxe ay jumtukaay, joxe na fi xam-xam, joxe na fi am-am, joxe na fi man-man. xam-xam bi mooy li lay xamal soo dig fii nga tàmbalee ak fii nga yem, loolu xam-xam a koy man. bu dee am-am bi mooy dépasse bi mu la jox ci diir bi ngay nekk ci tool bi, loolu mooy wërsëg. bu dee man-man nag mooy sa doole yi bopp ji nga xam ne ci ngay jëfee loolu mën a jariñ. bu loolu jàllee dana dox ab diir, nit ki roogi di gën a rëy, muy gën a àttan nekk gi mu nekk ci àddina. ndax ba mu nekkee ci première étape ba xamut tàngoor, xamut sedd, xamut dara, mënut a dégg, mënut a gis, mënut a wax. loolu nag bi mu dikkee sun borom daal di ubbi bunt yooyu, muy dégg, di gis, di wax. ba mu demee ab diir nag faatu daal di dikk, bàmmeel dellu ko ëmbati. ëmb boobu nag la mu fay dunde moog yàlla rek ñoo ko mën a xam. na nit ki umbalee ni nit ki mën a yéege ci biiru fa mu nekkoon ci bu njëkk, noonu lay umpalee na muy dunde ci barsaq, mbirum boppam la. bu ko ëmbee ab diir nag bis penc bi daal di taxaw, ñu dellu ko imbeeti mu dellu judduwaat. juddu googu nag ñaar rek ay mën a am, farixun fil jannati wa farixun fis sahiri. buñ dekkee rek kenn ku ne këram rek lay daal di jawale. ginnaaw diggante boobu nag dañ fay nekk am mission bu ñu fi sunu borom jox ngir ñu war koo dox ba keroog ñuy doon ay jullit di jëfandikoo ngëm gi ni ko sunu borom santaane. loolu kon day laaj ñu xam étape yi ñu jaar ak fenn fuñ ca toll lañ ca war a jëf muy lu leer nañ ñi. yéen yi nga xam ne yéen a nekk fii ci barab bii nag, man damay am cant gu wóor ci ak xel mu dal ci seen mbir. ndax itte loo gis nit am ko rek, bu dul tawfeex rek itte ju kawe mën na koo may nit. ndax sunu borom dafa wax ne wallazina amanu wa tabaxatuhum surriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim surriyatihim. ñi nga xam ne dañoo gëm-gëm gu mat,
nekk ci aw yoon di góorgóorlu sët ya ñëw ci seen gannaaw laaj ana maam yi ñu ne leen awoon nañ fii ñoom it ñu wogusu teg seen tànk fa maam ya tegoon seenub tànk man yàlla danaa leen yéegal ne leen tegg ca kaw maam ya. doomu aadama nag biñ koy indi roogi dañ koo mel ne dañ koo dénk yaram wi ne ko nag perkaal bu weex tàll la na nga fexe nag boo koy delloo si na melaat nii. am na ñu tuuti ñoo xam ne ñoo mën a yóbbu perkaal bi ba mu mel na meloon te dara du ci taq ña ci topp nag mooy wala si na tabaxuhum bi ihsaanin ñoom moom góor am na ci ñu góorgóorlu ay benn tis ca léeg-léeg te tis nag moom kemtu laayal nu mu tise rek noonu lañ koy ëcce. am na tis yoo xam ne boo laalee sa benn baaraam rek mu dañ am na yoo xam ne nag da nga boole si ñaari baaraam am na yoo xam ne sa ñaari loxo ngay boole di fete. moo tax sëñ Abdul Xaadir dafa daan wax ne am naa fóotkat bu mën a fóot du caagee ne fa la neex nga toog fa ndax boo ko dee def da nga yàgg a toog ci barab jëli fa gàkk boo xam ne ku ko doon fóot dindi ci ndima la xaj na ci. loolu mooy baax naa ab sëriñ lu ma neex def loolu kenn waru ko def. bala ñu dugg ci xasida yi nag dañuy sant yàlla bu baax ci bi mu na booleeg Serigne Touba ndax sëñ Abdou Lahad dafa daan wax ne Serigne Touba de képp koo xam ne yàlla dimbale na la nga ànd ak moom ku war a sant yàlla nga ngir ko xam fa mu jëm xam fa mu la jëmee ko ànd ak moom sa xel war naa dal sa xol war naa sedd sa yaakaar it war naa dëgër ngir moom day lépp ko am képp ko ànd ak moom te ngëb gi di dëgg ci yow lu dee si daw lu ne raw nga ko lu dee si yóotu lu nekkit jot nga ko. kon nag ko am njiit lu mat njiit lay sa warugar mooy yow nga bañ a sàggan ndax sàggan kan loolu Sëñ Bay Jaxate wax ne sàggan gënul nit ku sàggan lum yorit dana rot te lum yorul du ko yor wax ji ma wax du la rax. sàggan moom daa bokk ci liy xañe ndam ci ku wut ndax suñu borom bi mu bindee àddina it lenn lum ci ñoral amut loo gis mu ñor rek doomu aadama ko togg ab dogal soog a mën a ñor waaye benn dogal boo xam ne sabab togg ko ba mu ñor doo ko mës a gis doo ko mës a dégg. moo tax ñàkk gi mu ñàkk a ñoral dara la kenn ku ne daf laa bàyyi ci sa yitte ak sa xel. am na ñoo xam ne moom daf leen a ŋàbbal boppam méngoo leen nga xam ne mënuñoo jàdd ñooñu moom mooy yonent yi ak lenn ci awliyaawu yi. am na ñoo xam ne nag daf leen a bàyyi ci seen góorgóorlu bopp ñu nekk buñ góorgóorloo dem buñ sàgganee jàdd ndax am na ku mas a dikk ci sëriñ bi ne ko dafa bëgg mu dénk ko mu ne ko ndax mokkal nga isaa jaa akal munaafiquuna mu ne ko waaw mu ne ko tare ko mu tare ba ci xaalu nashadu mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko diggante boobu képp moo tax sa digg ak yàlla mooy an nafsu wa saytaan wal hawa wa dunya boo ko jéggee rek àgg ci yàlla. moo tax Sëñ Abdou Khadre daan wax ne raafaxani ilal janaani ji moo li si waaye sox si xar rajimu kooku daf ne bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo wommate ci lu neex yàlla bakkan baax na. bànneex boo ko tàggatee ba mu nangu laa topp ci lu neex yàlla bànneex baax na. adduna boo ko naxee ba def ko yóbbalu ëllëg adduna baax na. ki dul baax mukk mooy seytaane. sëñ bi nag boo gisee muy faral di tëdd jiimu léeg-léeg dana ko def jublu ci al imaanu wal islaamu wal ihsaanu dana koy tënk ci ñett yooyu waaye saa boo gisee buutu wacce topp mu dudd ca seytaane rek ñeent yee la ci jublu. moo tax sëñ Bay Jaxate ne képp koo gis notul bakkanam doo seere mooy notu nit Bàmbaa ko not moo tax it tey mi ngi nii note ba not bakkanub sëriñ ak gugtaalu beeka sore not bakkanub sëriñay jug topp yàlla te ba not bakkanub muritay jug topp ab sëriñam mun naa defal mbaa bàyyil mooy dox di def aka ba sëriñ boroomam da koy woo jox ko ngën ji ndigal moo tax mu fab ko tey joxe moo tax mooy ndigal mata ba na ngay murit bu rafet mbaa ngay sëriñ bu rafet ku dul murit dub sëriñ ku yeewu dal di ko ba. kon nag yéen waa daara ji nga xam ne yéen a organisé liggéey bii maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax te di leen gën a wax ne leen na ngeen gën a takku jëm ca kanam jëm leen a jëm ca kanam mboolem lu dee fi mébét ci jëm kanam lee ko dee fi laqi sikkuma ko kem lu murit jëm kanam gën faa jegeb sëriñam gën faa jegeb defab xaritam yow sab sëriñ jege ko jegeb sëriñ bokkut ak fu mu toll gis la fa kat ngay xool a kay diglu waxtaanam te santu la ko. kon nag lépp loo xam ne luy jëme yoon wi la ak lu koy sagal
moom wax dëgg yàlla jàmbar ngeen ci ndax kenn du gis ngeen wax lu ngeen wërta wax kenn du gis ngeen def lu ngeen wërta def loolu nag jaajëfi yor laa leen cey defal jaajëfi yor nag ki la koy wax wàccal taxul mu di la ko wax mooy na nga takk say laxasaay ndax ngërëm kat day ruus nii xobi garab di ruuse noonu la ngërëm di ruuse ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ëpp ñëpp ngërëm gis nga saa su ne mi ngi feddliku mel ni kuy soog a jóg loolu ba ci suñ jamono jii rek ku xool ci sëriñ bii suñ kanam muy sëriñ Mouhamadou Mountakha ku ko xool rek mën nga cee jàng yitti ju kawe li muy jariñ ndax yitti ju kawe dañ koo tënkoon ci juróom yooyu ñu wax ne ku bëgg am ngërëmul yàlla fokk nga def ko mooy yitti ju kawe ngay am liggéey bu rafet cant gu wóor sàmm war may sunu borom bi ak dogu goo xam ne nag dara dul mën a dëpp loolu mooy yar ak teggin mooy si lépp Sëriñ Tuubaa indi yitte ju kawe jooju nag boo ko xasee bëgg yow jàppal ne lépp mën a am mooy fii ma jëm daal danaa fa àgg te du ma wàññi ko loolu mooy yitte ju kawe bu dee mbirum xaside yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane nag suñu kem kattan xaside moom day mbirum boppam moo xam ne spécial la pour Sëriñ Tuubaa ndax bi mu ñëwee ci àddina fi mu jaar ñëpp kenn umpalewu ko ndax fi la fekk lislaam waaye bi mu dikkee ni lislaam bindoo rek noonu la sose yoon wi muy lislaam bi mu dikkee mboolem yonent yi jiitu woon sallallahu alayhi wa sallam yëpp suñu borom daf nu leen a gëmloo warmaalul leen jàppalu leen moom nag bu yàlla dogalee ba mu sos yoonu murit moo mboolem ñu ko fi jiitu woon ñëpp kenn ku ci ne dafa laa jox cër ba nga yelloo ba noppi wax ñu fonk la jàpp la bu baax a baax topp la muy ci tarixa tijaan alxaadiriya assaasili ñetti tarixa yooyu yëpp jaar gim ci jaar nag ni mu demee mooy day mel ne koo xam ne day dox ci aw yoon ba romb nit ku yi roose ay toolam mu nuyoo moom mu fay ko mu ne ko sëñ bi ma xool mu jox ko jumtukaay la muy liggéeyee mu rooseel ko ba tooy tool yëpp tooy xip mu ne ko man kat damaa jëm ca kaw ñaanal ma jàll kooku dana ko jox ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam loolu mooy tarixa yi mu demaat ba ci topp fekk ko muy bay mu nuyu moom ne ko ma xool mu jox ko mu bay ba xolam sedd ne ko man kat damaa jëm ca kaw ñaanal ma jàll kooke jox ko ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam mu dem ba ci ko ñetteel ki defate lu mel noonu ba mu àggee nag taxaw ci kaw yoon wam nekkoon yëkkati loo xam ci kaw ne baana li kulli man lahu maxquulu anna wasilati huwa rasulu képp koo xam ne am nga am xel dofoo xam nga ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp mooy sama sëriñ mooy leen lu baax lu ne da leen fekk ca lañ nekk dimbali leen ca te gàllu leen dara mooy tarixa yi mu jaar lii nii la fa jaare muy kenn ko ne fekk si na la ci la nga nekk dimbale la ci te soxlawu ci dara loolu mu wax ci sallallahu alayhi wa sallam na liggéey gi ma koy liggéeyal bëgg jëmmam ja rek moo tax waaye du lenn lu ma mën a ñàkk moo tax mu doxe noonu kon nag ginnaaw foofu la jëkkee muy aw fam war a aw ba keroo sallallahu alayhi wa sallam di ko jox ndigal ne ko nag soppi liggéey bi murid di leen yar di leen yéegi di leen wulli bañ mokk ndax tërbiya ak tarxiya boo ko bëggee xàmmee mooy tërbiya mooy fëriñ kenn ku ne xam ne sunguf lañ ko baaxoo xamee sunguf soosee nag boo ci bëggee def beñe wala mburu da ngay wuti ndab ba wutee ndab la ba am ko nag da ngay wuti ndox def ca boo doo ci yem de da nga koy boole di ko jaxase ba mu fàtte melowoo sungufoo mu woyee boo nga daal di tàllal boo ne ko beñe mu ne waaw boo ne mburu mu ne waaw loolu mooy tarbiya mooy dañ lay wulli ba nga mokk tarxiya nag mooy nga jële ko ci xaal boobu dugal ko ci puur bi diir bu gàtt ba mu mel na nga bëgg mën nga koo lakke Tuubaa gi jaay ko Dakar loolu mooy tarbiya tarxiya moom bu ñu la ko xasee def foo dem mën nga faa nekk waaye bu dee bu ñu la tarbiyee yam ci te tarxiya wuñ la nii la demee ginnaaw moom nag dañ koo jox ndigal murid yi dee leen yar di leen yéegi di leen wulli moo tax mu njëlbee noonu moo tax bañ xëyee dafa wax ne leen sallallahu alayhi wa sallam day jox na ma ndigal nee na ma njàngale mi bu ma ci yemati kese yam ci xam nga dañ naan dafa bàyyi jàngale déedéet da koo soppi waaye ba nañ ñëwee Tuubaa musta bàyyi jàngale moo tax am na bis sax mu ne maam Thierno dikkal ànd ak diw raxasele ma sama der mu ne ko yow moom sab der am na dara lu ci gàkk bañ di ko raxasa mu ne ko
doomi soxna yi dañoo wax ne damaa fay taali jàngu yi te àdduna dana dox ba nga xam ne képp ko amati gag bu la jaaxal bala nga ca am loola leer danga ma fekk Tuuba bu boobaa nag dañ xam ne dama ko jafal wala dama ko wàññi. loolu nag firnde ji mooy université bii sëriñ bi ubbi ngir njàngaleem xam-xam moo xam ne day tàmbalee ci benn ba ca njobaxtal la loola ci ñaanuk sëñ Tuuba googee ak ndigal loola koy Rasulullah salaam joxoon barke boobee moo indi lii. kon war nañoo sant yàlla ci biñ amee ndër lay loo xam ne waxuma la dara de waaye lépp loo gis xalimaam nga bind ko mbaa mu wax la te wax ji wér ñu ka ko wax yàq ko damm ko da nga def ba toog ba teg sa bët. kon nag moom sant yàlla daal war nañu bu baax a baax ci boole gi nu boole ak Sëriñ Tuubaa. xasida yi nag moom day mbirum boppam moo xam ne moom boole wu ca kenn mbirum boppam ni alxuraan mel nga xam ne boo ko dee jàng rapport bi muy dox sa digg ak yàlla sëñ bi fi ne boo dee jàng xasida noonu lay dox rapport sa digg ak Sëriñ Tuubaa. ndax daam bis mu wax ne dama leen di dénk ñeenti mbir na ngeen fonk jàng alxuraan ndax dana waral bu ñuy lim ñooñ yàlla boole la ci. na ngeen fonk jàng sama xasida yi ndax dana waral bu ñuy lim sunuy ñooñ boole la ci. na ngeen fonk julli juróom ndax dana waral bu ñuy lim jullit ña boole la ci. liggéey nag mooy tax a man yii kon moom bi mu dikkee fekk tasawuf nañ ko daan doxale ci bu jëkk nga xam ne da ngay topp xur yeeg àll yu lëndëm yi moom bi mu dikkee dafa xam ne àddina suñu borom ràppalu ko doomu aadama la bëgg mu jëf fi ab diir dellu fa mu jóge woon mu xool lam jëf lu mu doon moo waral bi mu dikkee dafa indi xidma muy liggéey boole ko ci aw doxinam. moo tax doxinam murid dëgg jub gi mu jub mënee su ko misaal ndax leen lu ci nekk buñ ca jongantee ñooy jiitu ca kanam. loolu li ko def mooy dégginu Sëriñ Tuubaa ci diine moom la sunu borom barkeel. xasida nag moom dafa diisaay boo xam ne daanaka ni waa kër sëñ bi mel nga xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk biddiw la boo xam ne boo ko jubloo rek am julli ñoom xibla lañu yoo xam ne koo ci jublu am julli mooy koo ci roy rek da nga jub. noonu la xasida yi mel xasida yi da ngay jàpp genn xasida te nangu baaxu yëpp waaye da nga gis daanukat yoo xam ne dañ naan man gii laa féetal tàmbalee sikkale ca déedéet sëriñ bi léppam mat na léppam amul dara lu ndawee. ndax ñu firnde jëm ciy joxe rek dégg naa ci sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou mu ne dégg na ci sëriñ Souhaïbou mu wax ne am na benn naaru gànnaar boo xam ne ci tundoo di la dëkkoon ñu di ko wax Mouhamadou Touba moom dafa bëggoon xasida yi lool ndeka ci borom cëri yàlla yi la. moom saa bu ñëwee ci tundoo di saa bu xëyee day xool rek penc mi lu fi nekk ci lu fas def wala lu mbaam def wala lu bëy def wala yu demee noonu dana ko tonni ba mu set ba mel ne dara nekkatu fa ndekete yoo ab làqatukat la. benn bis nag ñu jàng xasida biñ ko wooyee ne ko kay dëbbe ñu mu ne leen déedéet sama xol dafa woyof attanul xasida Sëriñ Tuubaa yi ñu ne ko tee ngaa ñëw rek dëbbe ñu mu ne leen jamono ji bu njëkk ba dee dafa am nit ku baax ku daan tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ba mu yàgg mu fudd rek faatu waaye bañ ko ci sonalee ba mu tàmbalee alxalbu min ya fii sal yawmi xat salima ba agsi ci aslamtu kulliya lil baaxi bi ahmadina nooril la si xaana aw yaati ka man xaduma naar bi fudd rek faatu. kon xaside yi moom boroom rek moo la mën a wax dayoom ndax boo gisee muy wax wajjahtu kulliya joo gis amul dëpp wajjahtu wàccee joo gis nag amul geesu moom nag dafa dëgmal yàlla ci dëgmaleen woo xam ne moo ko mas a def ndax ku ci moom dong lañ mas a gis koo xam ne dana bërël rek àggee na ma àggee koo gis rek dem na ba mu yàgg mu wàññi weteen sam soli yéreem def waaye moom ni mu jóge rek noonu la àggee ci yàlla. moo tax mbiram aku dégginam dafay jafe ndax xasida xasdu la xasdu nag borom ni moo xam la mu ci jublu ndax fi ne léeg-léeg nga gis ci misaal nooru dëree nii ngay dégg muy tudd baatu xasal nga ne waaw lii lu muy firi nga laaj ko jàng ab jàngkatu arab moo ne la lii de lem lay firi te fekk moom la mu wax mooy xalaawatul ilmi wala xamal wala adab ñett yu laa jublu ci baatu xasal bu moo ne xasal kon moo tax ay mbiram naqaree xam moo tax Sëñ Bay Jaxate wax ne nekkul ci àddina jëmmam jee fi nekk di wax lu baax a kay def lii lee tax xam mbiram jafe na def ko sëriñ ak a waxtaanee mbiram jafewul mu def la waayam ak ay nawloo sa mbir jafe na di dem këram ak a tàbbi néegam it jafewul di dem këram nag ak ay tàbbi xolam jafe na
di dem këram ak a delsee kii waxam jafewul di dem këram ak a delsee kii ngërëm jafe na ngëneel yu rëy yi mu am yàlla nañ ko jox yi ba ñu am yi dee fi wax jafewul ak yii ñu naa jafe na kon mbirum sëñ Tuubaa xasida yi waar la wu yaatu woo xam ne bokk na ci li nga xam ne xasida borom def na ko mooy zintu makatiba taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may naa sama xasida yi sellal naa ko sellal goo xam ne day dem ba diggante aras ak kursi yu fen bu mu fa fekk rek mu far ko bokk na ci njëriñu xasida muy day dem ba diggante aras ak kursi yi mu defa wëndeelu lépp lu mu fa fekk te waru faa nekk dañ koy askanale moom rek dana ko far indi dëgg moo tax mu waxoon ne lu àdduna gaaw gaaw tukki ñëpp dañ maase booloo xam ne maa yor dëgg loolu nag buñ demee ci at yi ci gannaaw képp muy jamonoy corona bi sëñ Tuubaa mbiram feeñ na ci feeñ goo xam ne moom xam naa lu yàlla jublu woon a wane la rek ndax kenn mus la boole yàlla ak la fi kenn mus la jox yàlla ak xam benn bis ndara yow yàlla rek nga wut moo tax ba kenn jotu la ndax bayru foofu itam jamonoy corona bi àdduna bépp tëjee at moom sëriñ Tuubaa képp moo ni sunu borom jërëjëf te it maa yafalullahu bi ansaabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran aliman jëmmi ak cant moom li fekk yaa ngi ca sunu borom du la mbugal mukk te it ni tawat ji meloon jamono boobu nga xam ne Makka ak Madina ak fépp tëj Touba dang moo ci organisé màggal Touba te dara xewut loolu nag ku mu yéewut da ngaa yor say bët di gëm waaye xam nga ne dëgg ngi nii kon li mu waxoon ne lu àdduna gaaw gaaw tukki ñëpp dañ maase booloo xam ne maa yor dëgg loolu firnde la ci dala wax nag a weneen bayit mooy ahbuduhu fi masrixin wa maxribi wa fil jihaati kulliha bi xurabi danaa ko jaamu moom sunu borom ci penku bi loolu mooy naafila ga tolloog atum corona ba danaa ko jaamu ci sow bi moo tolloog masalikul jinaan wa fil jihaati kulliha mooy kër Sëñ Tuubaa yi te loolu ba mu koy bind ma ngi ci biir tubaab ya moo tax ma ne la lépp loo gis xalimaam nga bind ko boo doxee guddee fan da nga ci teg sa bët moo tax sëñ bay wax ne ko te loo diggeeg loo defa yam loo mas a wax ñu gis mu am defu la koy wàcci waxam say wax du dañ mukk asal làq ma man ci sa gannaaw yow mbër mi dul dellu gannaaw te ku la jot dellu gannaaw yi ku ñu jëmeeg bërëm jañal dellu ko wax ne ko la dee fi wut tey lépp tey mi ngi ñu denc ci yow la dee si wut nekkatul makkaaki faasaki xaay kon loolu at moomu daanaka bayit woowu day mel daa tolloog loola nga xam ne ginnaaw Makka gañ yaakaaroon ak Madina tëj nañ seeni buntu ne bu kenn aj si bu kenn julli di te soreewoo Touba dong di def li Sëñ borom digle kon xam nañ ne la mu ko waxoon ne ko ay xott des fépp yow mi dong yaa di nga ñaay loolu moom luñ teg suñ baaraam la ba ci topp mooy xasida bokk na ci ay njariñam day jañ saytaane sunu borom daf koo dooleel ba mu nekkee ca fa mu nekkoon di fa def la mu fa doon def ba ñàkk teggeen dikkee bañ génne ko mboolem xam-xam bu mu amoon bépp dañ koo annulé biñ koy sànni ci àdduna dañ koo annulé loolu nag day mel ni faux billet xaalis la kenn du ko nattable bu guddee nag lu borom xaalis piir bi mën a jënd rek yow mën nga koo jënd waaye nekkul dëgg moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne njabarkat yi li ñu leen wan dañuy waxuñ dëgg doonte teg ngeen seen bët loolu xaddis boobu li nga koy déggee mooy faux billet ak xaalis piir lu kii def rek kii mën naa def lu ko nur waaye waxu dëgg léegi nag ginnaaw moom moomee nag suñu borom daf ko dooleel kattanal ko sëriñ bi li muy jëm ci boromam saa su ne mi ngi koy bàyyi xel di ko geesu ndax wax nañ ne biñ jàmmaarloo ñoom ñaar daf ko ne mënaluma la dara de waaye danaa fexe ba kuy defete lu ñaaw rek ma ne ko tuddul kële loolu kenn mun ci dara ndax léegi da nga dégg yoo xam ne dañ koy askanale sëñ bi te fekk tooñ la goo xam ne kenn amul tooñ ko ëpp googu waaye loolu lépp waajaa ko ci def ba tax na xasida boo ko dee jàng kooku ñu nga xam ne dañ koo malxoon la ku ñu rëbb la yàlla dana la musal ci moom te moom moo bind ne al musta'asu yastaisu minni ki ñuy muslu moomee muslu te loolu sëñ bay firi na ko nee na ko seytaane mujj na koy musloo ko teggi këram mu des di jàng ak wér jàng ak bind ak di julli kon seytaane moomu dafa naqareeta ndax sunu borom lim ko defal da ko nanguwut moo tax boo dee jàng xasida sunu borom day dox sa digg ak seytaane xasida bokk na ci ay njariñam day dàq ak réer
ak réer nag ni ma la ko mën a misaale day mel ne nit ki nga xam ne daa dem ci manding moo xam ne kero la fa mas a dem yor atom bu leer nañ taal faar yi xam yoonu dëkk bu moom leeraayu làmp yi mënu ko woon gis ko xam yoon wa mu ne ko fii la teggil fii la teggil fii ba kër muy àgg loolu mooy xam-xam aw jàng teewut a réer ci yoonu yàlla nag xaside yi day bokk ci li koy fegal murid bi moo tax mu ne saaxa mararata kitaabati fala yanhuni dahra wa hanni xafala wextanu xaside yi ni ma la ko mën a misaala ni mu mel ci saytaane ak ni mu ko bañee ak ni mu bañe ko koy jàng day mel ne ndabul cere loo xam ne da nga ko duy ba mu digg nga wut ñaari loxoy senjang ak suuf boole ko jaxase ko ba kenn mënutu ko tàqale nga jox ko nit kenn mënu ko wanaasu noonu la seytaane mel ndax bi diggante parox ndoll bi mu mën a am ci diggante bayit yi moom la munta am sëñ bi da koo sakkee tawxiid te moom bokkaale lay xiir nit ki moo tax munta supporter xaside yi moo tax boo ko dee jàng fokk dana la taayelloo am na ñoo xam ne sax da leen di yóbbee lu mel ne xeetu wéradi boo tàmbalee genn rek dangay gis mu indi sa yaram ay gàllankoor dañ wan la yow li nga jàng nii nii waaye nag li ci baax xaside day def loo xam ne Sëñ Abdou Khadre daf ne woon am na ci xaside yi yoo xam ne day mel ne fetal goo xam ne dañ koo sox ba noppi armé ko borom ak ki ko yor nag di ci fo jëme ci boppam kooku moom bu xasee tàkk musiba la am na xaside yoo xam ne daf koo jàngalu am yoo xam ne daf koo denclu yooyu nag ki ko xàmmewu di def ñaare mën naa indi lor ju ne waaye leen lu ci nekk daal li ci sama xalaat kenn ku ne gooy jël nga xam ne gii baax na mën na laa yóbbu fa nga jëm nga sellal ko ndax yëpp da ko def lu mel ne ay oto yu baax yoo xam ne yu bees tàq la dugg ci ñaari oto nag munta ne fokk da ngay wàcc bi dugg bi waaye duggandoo moom munta am te sëñ bi léppam ci sunu borom la ko jëmee te jëm ci yàlla jëm ci àdduna dafa munta am mi ngi mel ne sëñ Abdou Salaam mi fi ne man la jublool waaye lee ca gannaawam moom wóor na mën a gisu ko loolu mooy jublu yàlla xar kanam fenn rek lay mën a jublu kenn rek la yàlla may mu mën a xool ci kanamam xool ci gannaawam muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax dañuy bëgg boo dee jàng xasida nga am wàccaay mooy da ngay sellal sa xol te xam ne jaamu yàlla gi gën a màgg moom nga taxool sëriñ bi gën a sell ci sëriñ sa gën cee àgg ci yàlla moom nga taxool kooku laaj na kon wàccaay woo te kon nit yàlla boo dee taxaw moom fokk ay teggin da ci dul mën a ñàkk moo tax bi nga xamee ne li ma doon wax ci njëlbeen sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu yeesal yoon wi daa dox ba mu yàgg matu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jot ko ci diggante bi nga xam ne téere yi taalif yi mu doon def ca bu njëkk muy téere yi xamle yi muy xamal nit ki kan mooy yàlla lan la war a defal lislaamam ak nan la war a amee ihsaan ba mën koo jëflanteeg nit ñi ak diggante ak sunu borom digganteem ak sunu borom ndax wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisul qurba wal yatama wal masakin wal jari sul qurba wal jiril junubi wa saahibi bil janbi wabni sabil jëflante ñooñu lañ ko sunu borom digal ngir ñu jëflante ak ñooñu mooy sa mbokk jege ñaale ak ñi nga xam ne da ngeen a séq rek adduna bi am na ñoo xam ne da ngeen a séq diina ji séq deret ji kon am na jëflante bu war seen diggante moom kon téere yooyu moom la daan def ci bu jëkkoon boobee ñu ko joxe ndigal daa dox ba mu yàgg nag mu jox ko ndigal ne ko li des ak dund lépp del taalif ci man ak ci yàlla nit ñi itam bu leen jàngale te kese dee leen yar dee leen yéegee loolu moo indi mu dem ba mu yàgg mu soppi liggéey ba jëm ci nag xasida yi da koo def ay xaaj muy am na ci boo xam ne juróom benn weer yi da koy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama juróom benn weer yi ci des mu di ko julli ci moom loolu moo wax ci mawaahibu salaatu sitta bi matihi sitta xasida yi am daax yi nag lii njariñam ak li ko wuutaleeg xasida yi salawaat yi xasida yi am daax yi moom boo ko xoolee day mel ne dafa taxawaayu jihaad ci yoonu yàlla moo tax mu ne kamaami daadiye bihi wa xalami jaxalta misla as yufin wa ashumi yow yàlla yaay ki nga xam ne yaa def samay daa ak samay xalima mu mel ne jaasi ya àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak fett ya di def lañ daan def ndax ñoom seen liggéey bépp mi ngi jëmoon ci laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah fexe ba nit ñi xam ko te di ko jëfee sëriñ bi loolu nag dafa àndoon ak jaasi yoo xam ne ndigalu suñu borom la woon waaye nag moom bi mu dikkee méthode bi mu indi mooy daa bëgg a fexe ba nit ñëpp nangu ne yàlla rek mooy buur rasulullahi la yónne ci nit ñëpp tekki aw yoo du dee ndax loolu firnde ji ma ciy joxe rek mooy kooke nga xam ne ab agent secret la woon
daa agsi tubaab bi dañ ko fayoon fukki dërëm ak ñaar ne ko boo demee nag ñu ko rajul ba xam jihaad ji ñi tiit ci moom mi ngi ci moom ba tey wala déet. bi mu dikkee dafa jébbalu di def ni taalibe yi def di julli si jàkka ji àggoon na ci xejj ba ci sàppe su jëkk si ci lay jullee waaye benn bis la ko sëñ bi woo ba mu dem ci ambaar bañ toogee mu ne ko dama laa bëgg a xamal tuuti ci sama mbir ray du sama mbir yow wa gën a tuuti bu ma ko rayoon sama mbir yàqu daal ko jox fukki dërëm ak ñaar ya ko tubaab bi fayoon ne ko boo génnee nga séddale ko foqoraayu ak masaakin yi bu jeexee nga yewi ko kon loolu li sëñ Bay Jaxate wax firi na ko muy sëriñ bi kenn mënu koo nax ndaxte day yëri xol moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam sëñ Tuubaa moom li ciy jariñe mooy dëggal ak dëggu ndax lim lebal sun borom bor bu rafet la boo xam ne bi sun borom tàllale loxoom ne man zal la si yuqridullaha xardan hasanan moom dafa tàllal loxoom ne ko man de maa ngi nii lebal naa la saa bopp doon sab jaam ba faw abdullahi wa xadimu rasul boo ko déggee moo taxaw maanaam laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah firnde ji ma ciy joxe mooy laa ilaha illallahu ji mooy jaamu gi muy jaamu yàlla te boolewu ci dara lu tol new fepp muhammadu rasulullah ji mooy topp gi mu topp sunnaam te bàyyiwu ci lu tol new fepp loolu mooy abdullahi wa xadimu rasul moo tax mu ne darajati kaw ne ya abdallahi xadima habdihim ni abdillahi wali yahab kaw ne ya abdallahi sarfan wa xaadima rasulillahi kon ñaari jéegoom yëpp ñaari ndëggoom yëpp bii da ko teg ci jaamu yàlla bañ caa boole dara bii mu teg ko ci topp sunna su rasulullahi te bàyyiwu ci dara kon bu fekkee xaside yi day melo woo xam ne daa bokk ci moom kon laaj na ki koy jàng moom itam am waajtaay ni ma ko waxee ba ci topp mooy xaside yi day dindi njàqare ndax xol moom saa boo xamee ne suñu borom nekku ci rek seytaane moo ciy dugg bu ci duggee nag moo ciy indi jax-jax yaag njàqare yaag xalaat yu ñaaw yaag yi kenn mënta wax ak sikki sàkk yaag yëpp loolu xol bu yàlla nekkul fokk seytaan dugg ca moo tax mu ne midaadi wa aqlaami li man sax-saxal yamma kama sax-saxa seytaana wal jahla wal xamma kon tàqale naa diggante seytaane ak lañ ko may ak réer gi nga xam ne nit ki bu ko defee ci yoonu yàlla mooy gëlëm ak njàqare gi nga xam ne seytaane da koy def ci xol kon xaside yi bokk na ci ñett yooyu bokk na ci li nga xam ne dana ko jariñ bokk na ci li muy jariñit dana tax nga gindiku ba doo réer dana taxit sunu borom bëgg la ndax bëgg yàlla baax na waaye bu yàlla bëggee jaam bi nag mooy tax jaam bi noppalu liñ naan bëgg yàlla bëgg buur bëgg laa ko gën loolu day feeñ yàlla moom boo ko bëggee fokk nga sonn boo bëggee bu la buur bëggee nag noo def rek mu ànd ci ak yow kon sëñ Tuubaa dafa bokk ci soppe sunu borom yi nga xam ne yàlla daf leen a bëgg moo tax mu wax ne waccal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab sama xaside yi na nga ko def mu gënal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na ci xaside yoo xam ne sax lam ci ñaanal ku ko jàng lu mel ne jaalibatul maraaxib lim ci ñaanal ku koy jàng bari na bari goo xam ne daanaka rek doyoon naa yem mas naa ko laaj sëñ Abibu Mbàkke ne ko damaa dégg ñu ne jaalibatu day dofloo mu ne ma déedéet sëñ bi du def ak ñaan loola wëlbati ko doon bu safaan ne ma li am mooy leer saa bu bare ci nit fokk mu wóotale la ak nit ñi ne ma nag am na sama xarit boo xam ne fonkoon na ko lool benn bis tëdd naa ak moom ci am mbaar guddi gi ma tëdd ak moom gént naa ci gis sëñ Tuubaa te li ma wóor li ma tëdd ak moom moo ko waral li ma wóor mooy li ma tëdd ak moom moo ko waral te booba jaalibatu maraaxib képp la daan jàng ndax sëñ bi ñaanal na ci ki koy jàng suñu borom defal ko ak texe nag bokkut ak dërëm yu bari bokkut ak nit ñu bari xam nga texe mooy lan xel mu ne dégg ci suñu borom ànd ak topp ndigalam bàyyi ay tereem loolu mooy texe ñaanal ki koy jàng barke mas naa ko yor wan ko sëñ Saaliw ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ci barke mu ne ma mun cee ñàkk de nga xam ne kon moom la ci nekk moom rek la tontu xaafiyat daari ni jàmme afiya ak àddina ak àlaxira suñu borom sëñ Tuubaa ñaan na ko ci xasida googu muy jaalibatul maraaxib te yonent bi nee na boo dee ñaan yàlla ñaan ko jàmm boo ko ñaanee jàmm ba mu jox la ko ci àddina ak àlaxira rek texe nga dem na ba ci biir mu ñaan képp koo xam ne yow bëgg nga jaalibatul maraaxib wala nga di ko sonne wala nga am ko noo ko mën a amee maa ngi ñaan suñu borom jariñ la dem ba ca kanam mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan képp ko jàng jaalibatul maraaxib ak jamono bu mu ko mën a jàng rek yàlla nga ko jéggal
yàlla na nga ko may la nga ko tànnal fa moom bàkkaaram yëpp yàlla na nga ko dindi maa ngi lay ñaan itam nga may kiy jàng jaalibatu loo xam ne ku dul moom dana ko ci ñee maa ngi lay ñaan itam nga jañ saytaane mu jëm ci ku dul kiy jàng jaalibatu maraaxib kon loolu genn la ci gim def am na ci koo xam ne nooru daarin lu mel nooru daarin moom lii njariñam dëgg-dëgg mooy ni jaasi bi muy def xol bi fi ne boo ko taxoo ba taxoo ko daanaka dootoo xajoo nit ñi da ngay dem ndax kenn du dara doot sa nekk sa xol loolu suñu borom waaye nag daa mat a teey ndax boo gisee jaalibatu xaw a wuuteeg nooru daarin yi jaalibatu day mel ne dafa ñor te yekkuñ ko nooru nag dafa ñor bañ yekk ko upp ko ba mu sedd guy moo tax la nga mën a jàng ca bee boo ko jàngee ci bii gis ko day mel ne dogu ndawal wala bi nekk ci cin rek boo koy tibb di yëg tàngoor wa boobu daa nekk ci liggéey bi bii nag daa agsi ba togg gi ñor xomm moo tax ñu mën koo jariñoo muy nooru daare ni bokk na ci mafatihul bisri kooku itam ci yim def ngir murid yi mën koo jariñoo la bokk kooku itam moom tam xasida gu am doole la goo xam ne da ngay gis sax ku naan wenn bay ci jaalibatu mafatihul bisri moo ëpp daal doole jaalibatu waaye man la ci sama gis-gis goo ci jàpp te sell ko rek baax na ndax moom borom moo xam poids bi moo xam daraja ji waaye yow mi bëgg a jariñoo yamal ci tefes gi rek xam nga géej moom dafa rëy rëyaay boo xam ne ku ci dugg te xamoo mbir rek boo waxee mën na laa def mbir foo gis ku man ndox day tàbbi cim ndox tey aaye am ndox gaaye ko miinul digal na nasuwaay lëf tere kow gaay te may na nasuwaay ba ñamu dendal lu ñëpp bokkul mëtu la teddal te dëgg teeyal ba ñu ne naanal kon xasida yi boo ko dee jëlit tey laaj nga am ci xam-xam waaye du caage ne gu la neex rek jël ndax am na ci ñoo xam ne fi ne mën nañ koy jël di ci dem ba mu yàgg dañu yenu seen dal dem te fekk loolu mënoon nañoo jariñu te duñu àgg foofa ndax fekk yow fóot rek nga bëgg ñëw nga ci dex gi jërul ngay dem ba ci biir di fa fóot mën ngaa taxaw ci tefes gi rek tànq la ngay tànq duyul say ndab daat dem ndax moom sëriñ bi mu ne bëreet maru yàlla bi mu indaale mar sunu borom mar wu tar woo xam ne mi ngi koy xeeñ wet gune te it muntu bëreet dem fa daa jekki-jekki rek wuti teen ba mu àddu ko ne ko déedéet goj bi lañ may dugg de mooy xorwatul usxa muy sallallahu alayhi wa sallam waaye moom itam nangu gi mu nangoo woomate ci suñu borom moo tax mu dem ba ca goj ba lonko ca nam ca war lonkoo goj bi yóbbu ko ba ci biir teen bi bu mu génnee ndab yëpp la duyal mooy muridullah moo tax mu ne dallani allahu ala al muxtaari wa xaadani al muxtaaru lil muxtaari dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadun lis samadi mooy goj ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo yor melaw baag bi suñu borom nag moo yor teen moo yor melaw teen bi moo yor lu kenn mënta ñàkk te kenn mënu koo jëlee ci kudul moom kon ndër lay lu dër lañ am loo xam ne li ñuy wax suñ téeméeri loxo nag boo defoon ni ñett sa fukki baaraam matut téeméer waaye baaraam bu ne fukk la taxawee boo ko dajalee muy téeméer loolu lañ jublu ci téeméeri loxo kon war nañ koo jàpp suñ téeméeri loxo bu ñu amoon junni sax dañ ko cay boole ndax liñ am moo ni toll di topp yàlla te géntoo loolu moo ko xewal ndax bu jëkkoon da ngay gis nit balaa am yàlla fokk day dugg ci xur yi waaye sëñ bi nag moom moo lay mën a dicc fi nga nekk sa biiri bokk te doo réer say bokk ba noppi am sa borom loolu njàngum xasida da koy def moo tax mu ne kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya faaxat tawaa lii fii suyooxa tarbiya bila tafaaxurin wa sayxa tarxiya sama xasida yi kawe na sayxu tarbiya kawe na sayxu tarxiya ndax sayxu li ma la misaaloon léegi tarbiya bala nga koo def ci nit ki fokk ngeen taqoo waaye man damaa gis ne sëñ bi dafa mel ne jamono bii xasida yi la jël mu wuutu ko ci lu baree bare ndax da nga gis kuréel yoo xam ne melo wa ñuy amee da ngay jàpp ni kii sëñ ba gën a màgg moom lañ taqal guddeeg bëccëg te taqali ko woon ak moom ndax doo mën a xam li nekk ci ñoom ku ko def ci ñoom te loolu xasida yi moo koy def moo tax borom wax ne maa ngi lay ñaan yow suñu borom sama xasida yi nga def ko mu kawe sayxu tarbiya kawe sayxu tarqiya am na feneen foo xam ne si dafa wax ne yaquudu xatti man ahabba lil ilah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla la sama xasida yi maa ngi lay ñaan yow suñu borom yàlla na nga ko def mu mën a àggale ci yàlla képp ku ko taqoo te du dugg xalwatu ndax li ma la wax rek yàlla moom bari sa ko masa am fokk da nga dugg ci àll yi wéet beru moo tax nga mën a am yàlla waaye xasida yi moom nga mën a taxawal muy def ci yow di dindi ci yow ndax bokk na ci la ci jëkk ci li muy dindi ci nit dana dindi rëy
dugal woyof, dana dindi iñaan dugal laabiir, dana dindi nay dugal tabe, dana dindi tayal dugal cawarte, dana dindi bëgg àdduna daal di dugal dëddu àdduna. te it dëddu àdduna bokk na ci ay njariñam. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg sunu borom bëgg la na nga wan gannaaw àddina, ku bëgg yàlla bëgg nit ñi bëgg la nag bàyyi leen ak la ñor. ndax dafa am ko laaj ku baax ne ko lan mooy waral nit ñi ragal ma te bëgg ma, mu ne ko kon de da nga def yii mooy bul soxla mukk la ñor, te loo am bokk ko ñoom, te nga ragal yàlla. ñett yi la ko dégal. kon bokk na ci dëddu àdduna, xasida yi dana ko def ci nit ba day dindi bëgg àddina dugal dëddu àdduna. te àdduna moom ku la mën a wax ne la benn sëriñ ak lu mu foor ci boroomam mën naa jariñ taalibe bu bëgg àddina da lay nax. ndax day mel ne ndab lu taq répp nga bëgg caa def ndox mu sell, loolu doo gis kenn ku koy def. moo tax am na ci bokk yi ñoo xam ne biñ sàkkoo ci moom lenn daf leen wax ne leen yéen itam la ngeen may dimbalee bu ngeen demee na ngeen fexe ba wan gannaaw àdduna. ndax lim def ci lim bëgg ci yow wan gannaaw àdduna rek moo tax mu man ko. moo tax daf ne leen yéen itam la ngeen may dimbalee ci seen bopp mooy ngeen wan gannaaw àdduna. àdduna nag mënee su ko bàyyi, waaye dee su ko dugal ci ab xol. ndax moo suñ borom ba mu ko bindee ca la ko noppee xool. moo tax bu la bëggee du bëgg sobe soos yow it nga di ci taq. moo tax sëñ Tuubaa daana wax ne àdduna day xam gi ma ko xam moo waral ma bàyyee ko ni ma ko bàyyee. bokk na ci njariñul xasida nag day waral nit ki xolam seexlu àdduna. ndax am na ci kilifa yu baax yi koo xam ne dafa wax benn bis kilifa ne ko dama bëgg mbindum barkeeloo, te it xam naa ne yaa may gën a mën a wax ak sëñ bi. nee na ba mu dikkee nuyoo àgg suuf, mu ne ko li nga yor lu mu doon, nee na ko mu ne ko lii de téereb xasida la. mu ne ko ma xool, mu jox ko muy wëlbati ne ko lii de maa ngi ko defoon barab sàngam, gii maa ngi ko defoon barab sàngam. ba ma xam ne jamaal ji dikk na, ma ne ko kilifa sa doom sàngam de moo ne mu wan daa bëggoon mbindum barkeelu. nee na mu ne ko yow ana sab téere, mu ne ko maa ngi ko, mu ne ko demal indi ko te wax ña fa nekk nañ indi seen téere. ba mu dikkee nag nee na man lii la mu bindal, waaye la mu bindal sëñ diw nag xawma ko. waaye loolu li nga ciy déggee mooy lim bëggal doomam ji moom la bëggal taalibeem bii, moom la bëggal taalibe yëpp. loolu mooy baaxuk sëñ Tuubaa. moo tax bi muy ñaan yëmalewu ko rek ci ñi ko yaakaar. moo tax dafa am bis boo xam ne dama nekk xaramu Makka yor fa jaalibatul maraaxib di ko jàng, dend ak ab naar boo xam ne Égypte la dëkk. mu laaj ma xasida gi ma jox ko waaye day xool ba mu yàgg mu yéemu ne ma ko def lii ma wax ko mu ne ma li ma yéem ci wax ji mooy ni mu setale yàlla ak fi mu teg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak ni mu bëggee sahabatu rasul. ne ma lii lu jafe ci waxee ni sufiyanke la, ndax ñu ëpp ci ñoom dañuy bokkaale. ma xam ne nag koo xam ne yow yor nga wëlëru demee noonu, moom la ca war mooy wàcc ñëpp te jàpp ko. ndax moom nee na man du ma bokkaate te it du ma feccali ndab, du ma bokkaate te du ma feccali ndab. sëñ Bay Jaxate firi na ko, nee na bokkaale baaxul te benn sang taamuwu ko. kon li war mooy feddali ko saa su ne di jéem a jëm ca kanam. ndax lépp loo xam ne du taw feex rek fàgguteef mën na ko may nit. lu dul taw feex nag mbir la moo xam ne suñu borom daf koo sàkk, te it bëgguñ ko ci ajum xel, te it sonn mayewu ko. loolu mooy taw feex. yàlla jekki-jekki rek sànni ko jaam ci kemtulaay nam ko bëggee rek. ndax ñett yi coobare yàlla koy joxe, te it kenn la koy jox. ba ci njëkk mooy ngëm ak jub ak ngëneel. sunu borom ki mu bëgg rek la koy jox. fan wu gudd, wërsëg, nguur dana ko jox ki mu bëgg, dana ko jox ki mu bëggut. kon li am solo mooy nit ki jéem a xam aw sasam te jéem ko bay rek mooy la am njariñ ci loo mën a gis. bokk na ci njariñul xasida yi itam dana indi salaahul xal bi, muy xol bu defaru bu rafet boo xam ne sa xol dara du ci ne, da ngay mujj dem ba fayantoo sax yow dootoo ko man. wala tak fi naa bi waawihi kulla awat wala tax ni naa xan jaalibaatin li xawat mooy fayantoo. fi na xasida nit ki dana ko taqoo di ko taqoo ba nit ki bu ko defee ab safaan sax moom day taxaw ñaanal ko aw yiw. loolu bokk na ci meññet bi nga xam ne xasida dana ko def ci xolob murit bi.
bokk na ci ay njariñam itam dana tax sunu borom bëgg la, dana tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngay làq mbégteem saa su ne te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu béggee rek sunu borom bég na. moo tax sëñ Bay Jaxate firi na ko wax ko ne ko li tax sa mbég jafe yow doo bég te yàlla bégul, doo def te yàlla deful sa lar du man lu gënul. te it ku xam fam ko doon bindee tumuranke ga ak coono ya fa nekk da ngay jàpp ne kii ci digg soppeem la nekk. ndax am na bés boo xam ne sëñ Mahmoud Fall day jàng am kilifa gu ko teewee ba mu yàgg ronxañu kilifa googa ni yuréet muy jooy jooy méttee métti ba mu noppee sëriñ bi ne ko ndaxam mos day li la jooyloo mooy neexitu baatu ku kiy jàng ak rafetu waxin wi mu ne ko waaw moo ne ko ak a wuuteeg fa ma ko doon defee foofa de kum doonoon ku dul man noona ngee ji génn foofa ngay bëgg waaye doo tal waxin woowu. kon lu wér moom sëriñ bi moo ko am nekkoon nga ay at fu kenn nekkul di fi xiif ak a mar di sonn kay muñ di wut yàllaa ko wut ngërëmam ba yàlla jox la ngërëm yónneen ba jox la ngërëm nga del si nag dini woo koy xettilee ko yërëm sab xol na sedd ku buurul fay la lii nga jëfit yónneen ba fay la boroomam fay la pay gu ko lëm koo sant lëf bu deful gis ab kemam bu ko def te moo ne kat bu defee it ànd koo kekewam ku yàlla nangul ko koy gàntoote dof la bu rëy ku yàlla jublu ko koy dëddoote rekk gëlëm waaye moom ab liggéeyam dees koo nangu moo tax mu wax ne yaa man jamiha xidami taqabbala ndax dañoo wax ne képp gaa yi yàlla yi ku ci mas a indi sab liggéey dañuy woo bànneex woo bakkan woo saytaane woo àdduna ne leen jëf ji yéen xool leen la ngeen ci am ngeen jël ko. am na ñoo xam ne bañ jëlee desewuñ dara am na ñoo xam ne dese nañ tuuti waaye moom nag bi mu indee ab liggéeyam teg ko bi ñu xoolee ñeent yooyu bi ñu ko xoolee kenn amu ci ab cër ñu fab ko yóbbu aras. moo tax xasida yi fa mu nekk dafa kawe dafa ko sëñ bi làq mooy fañ làq alxuraan rek inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuuna xasida yi boo gisee kenn mënu koo yàq kenn mënu koo màbbal ndax tubaab yi ba leen neexoon bu fekkoon sàmmuñ ko kayit yi mënoon naa yàqu mënoon naa réer mënoon naa tooy ndax fam na ko doon liggéeyee ci taw la dëkk te moom jenn jëm moo koy fat moo tax nga xam ne sëñ Tuubaa kenn du moom dara nuróowut ak moom dara lu nuróowut sëñ Tuubaa amut ndax bi nga xamee ne nekk na foofu ci Mayomba juróomi at am na ko ci ron garab goo xam ne fa lay yendu fa lay fanaan xaside yi foofu la ko doon bindee te am na yoo xam ne foofu dafa dëkke taw ki yàlla mu sàmm xaside yooyu ba dara sikku ca moo tax nga xam ne ab liggéeyam fi ne lu xéewal gu bari gii ngay gis des koo nangul nii rek waaye fayaguñ ko day mel ne tool boo xam ne daal ki ko bay day baykat boo xam ne xam na ne nawet bi moom ren dana nangu mu teel a jël ay matuwaayam wutu jiwoom wut ay fasam wut ay surgaam wut lépp ba mu tawee nga gis muy teel a xëy di guddee wàcc ba yàlla dogalee ba nawet bi antu ba nga xam ne kawe na njortam nag ba mu def ko ci saakoom ba tëj ko ba yor doom ba lay des ci tool ba du ko jaral mukk di ko fore loolu mooy xéewal yu bari yi ñu am nii am na ci xasida yoo xam nag ay xéewal lay jur lu mel ne Mawaahibu Naafi moom dana indi xéewal yu baree bari Jasbul Xuloob dana xëcc xolob nit ki jëmee ko ci suñu borom wakaana xaqan xasida la goog moom it koo ko taxoo foo nekk lum xat-xat ak musiba mu fa mën a am suñu borom daana ci musal ndax dégg naa ci kilifa mun wax ne Sëñ Abdul Xaadir nee na Sëriñ Tuubaa nee na jàng gi ñu koy jàng fii moo tee balee ca penku fekk si ko fii te loolu ba mu nekk ci gànnaar foofu la ko taalife woon wuute yi nag dafa bari waaye wuute moom li ma ciy wax rek taarix moom Sëñ Abdul Xaadir nee na woon ku yeewu du ci dogu ginnaaw fekk woo ko dañ la ko wax bul dogu ci lii moo am da ngay wax ni dégg naa boo gisee lu ko gën a wóor nga bàyyi la nga jàppoon waaye wax nañ ne ba nga xamee ne Cheikh Sidiya Baba ña fa ñëw nañ fa dafa am ko fa jógee ñëw ci sëriñ bi ne ko gaa yi kat lëlkade dañ faa ñëw biig te jël nañ jur gépp bëgg nañ ñu indiwaat ko te bañ faa dellu si sëñ bi ne ko waaw xam soo na xaaf di baax na mu ne ko waaw loolu koy baax na loolu jàng nañ ko ci téere yi waaye bëgg nañ lu gën a wóor loolu waaye mu ne ko ma dikk diir bu gàtt la dikk indi xëdd yu tooy xip ne ko nañ ko fay jàng bañ demee ca suba sa dañoo gis riir mu gën a rëy mooma ñu jàpp ne sax gaañaay dellusiwaat ndekete yoo lañ randaloon moom la ñuy delloo si la ci ëpp ko néew xiifa leen doon bëgg a rey ñu mos ko
kero lañ fu mujj moo tax fu ay mën a am boo dee jàng wakaana xaqan moom suñu borom mën na la ca musal. am na xasida gu ñuy wax laa yaatoo na bi dafihi bi man hihi googu itam dañoo wax sëñ bi ne ko addu kalpe yi addu kalpe lañ ko daan wax booba ñu ngi ñëw te daanaka agsi nañ sëñ bi daal di bind laa yaatoo na mooy duñ ñëw soog a bind xasida gi moom tam boo ko dee faral di jàng lu mel li ñuy wax agresseur suñu borom mën na la cee musal kooku bokk na ci njariñu xasida googu. lu mel ne muqaddamatul amdaax xasida amdaax yi li ma ci waxoon léegi rek dafa taxawaayu jaasi ak fett ya daan ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax borom moo ko waxal boppam yaa man mi daa diye jaxalta kadima man mahahu xat sahidu min xuddama suhadaaw yi mooy ñi nga xam dañoo faate ci yoonu yàlla bu yonent yi jàllee siddiqoon yi jàll ñoom ñooy ñetteelu étape bi délégation bi kon daraja ju kawe la. xasida yi nag boo ko dee jàng xasida yi am daax yi day mel ne yaa ngi jihaat ci yoonu yàlla. bu dee xasida salawaat yi nag moom li muy jariñ mooy day gaawal ab dox kama noonu ma ko waxee ci nooru daare nii jaxalta taawiya dama fàtte bay lu ko jiitu isalawaatee jaxalta taawiya xanil masira liridaaka xaawiya moom xasida salawaat yi mu def loolu boo bëggee sab dox gaaw ci sunu borom boo ko taqoo rek yàlla dana la àggale te doo gis lu lay dog ndax loolu ma wax ci masaalik dafa firndewu ci xasida yi bi annaha tuxni anil murabbi li jasbihil fata li xurbil xibbi xasida yi moom boo amutoon benn sëriñ yem ca képp doy na ab sëriñ ndax dana fekk dox sa digg ak saytaane dana dox sa digg ak réer ci yoonu yàlla dana dox sa digg ak njàqare dana dox sa digg ak merum suñu borom kon xasida salawaat yi moom day gaawal dox bee nag daa bokk ak dafa yem ak jihaad moo tax loolu mu wax ne kamaami daa dee bihi waxale mi jaxalte misla asifin wa asumi yaa man jaxalte ni bihi misla sihab lafzan wa mahnan doona durrin wa xarab yow sun borom yaay ki nga xam ne sama yóbbu nga ma ba ma ne nii ci saxaaba yi te it ràpp lu ma ay barab loru ma kenn sëriñ bi boo gisee nii mu jihaate liggéey la ko yàlla mu am ci résultat bii moo ci am ca ndam lii moo ci am sun borom ku mas a digal jihaat lim lay bëgg-bëgg nit ñi dafa leen bëggeeloo loo moom moo waral ki nga xam ne dafa dikk yërëm leen nag kooku résultat ba muy am du bokk ak ba nga xam ne jaasee ko indi ndax jaasi ji li mu doon ndigalu yàlla fii na am na ñoo xam ne jaasi leen fa jële te nit ñu baax lañu woon waaye moom nag bi mu dikkee dafa xam ne nit ki fexe ba mu dégg la fexe ba mu diglu la moo ko gën nit ki ngay woo fexe ba mu dégg la fexe ba mu diglu la mooy li gën ndax diglu moom xol a koy def dégg nag nopp a koy def waaye nag day jaar ci nopp bi dem ci xol ba ndax xel mooy gis mooy xool mooy gis waaye bët mooy xool noonu mu lëkkaloo nag moom dafa fexe ba bi mu dikkee indi jikko ju rafet ndax jihaad gi mu jihaad ak noon yi ba daane leen loolu ndimbalu suñu borom la waaye jikko ju rafet ji mu jëflanteeg ñëpp nag ak jéggale gi kooku moom jikkoom ju rafet la moo tax bi mu dikkee fekk na fi ay bokkam waaye kenn ku ci ne daf laa fekk si ci na la yàlla bindee ndax loolu mu daan wax na xaadal wara bil adabi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku ci nekk ci nit ñi daf laa fekk ci na la yàlla bindee mu ànd ca yow ba defar la ci te doomu aadama ñett yi rek moo am njool lool ku digg doomu ak ku gàtt garabu ron garabu goyaab garabu ñambi ak ron moom ku ci bëgg a taxaw di watt mënoo ko fokk da nga yéeg wut bant dem ba jot ko soog a watt doom ba bu dee garabu goyaab jërut wut esal mën ngaa taxaw rek watt bu dee ñambi sukk moo la ci tax jariñu loolu mooy nit ñi am na ñoo xam ne seen xel daa gudd lool am na ñoo xam ne seen xel dafa yem boo waxee ñu dégg la am na ñoo xam ne seen xel daa gàtt boo leen fekk si wut doo ngeen mën a ànd kon moom mboolem bi mu dikkee pratique boo xam ne lislaam def na ko rek daa defin woo xam ne moom lañ ko mas a gisee moo tax moo ne xustu ixtisaasan lam yakun li xayri làq naa jagle yoo xam ne nekkul ci kudul man jagle yooyu bokk na ci xasidaam yi mu taalif ngir yàlla ak yonente bi yaa mu ciy tagg suñ borom ndax buñ xoolee xasida yi juróom-ñaari xeet rek la ba ci njëkk mooy yim taalif ngir wéetal yàlla ndax suñ borom moo wax ne laa ilaha illa ana fa'buduni na ngeen ma jaamu man képp te bañ maa booleeg dara moo tax mu wax ne allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa xayrahu lan abuda
danaa la jaamu yow dong tey duma la booleeg dara yow suñ borom xabattu wër gannaaw ak kanam te yàqul la ngay def nga raw am xelit ba ngay jaamu yàlla ka way Moustapha te kenn nekkul ak yow nga am say mébét kon moom xaside yi ci juróom-ñaari yooyu la ko def mooy wéetal yàlla te bayit yooyu ma wax firnde la ci am na boo xam ne it ñaan yàlla wali yahab maa laa yura li xayri fillaahi wa zikri wa usni xayri yow sunu borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ci yàlla may ma ci yonante bi may ma ci alxuraan loo xam ne kenn du ko mas ci gis ci kudul man foofu sax bu ñu fi taxawee firnde ji dana leer mooy weeru koor li ci sëñ Tuubaa di taxawee ci moom ak ci ay barabam amul ci mbindeef yàlla yi kenn ku ko mas a am kenn laa wax de ku ko mas a am wala ku am lu nuroog loolu amut boo demee ci kër sëñ Tuubaa yi boo demee ci ëtt yi boo demee ci jàkka yi boo demee ci néeg yi li ñuy wàcc alxuraan ngir moom loo xam ne ci moom la ci am njàngaleem la amul ci kaw suuf kon lim ñaan ne wali yahab maa laa yara li xayri fillaahi wa zikri boobu moom am na moom lim am ci suñu borom it kenn ku ko mas a am amut ndax doom yoo xam ne ñëpp mokkal alxuraan yónnent bu ko mas a am wala saxaaba bu ko mas a am amut ci moom la jëkkee dégg nga usnu xayr li mu am ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam itam benn mbindeef moo ko mas a am amut ndax firnde ji rek mooy Tuubaa gii biñ ko sancee ci lislaam ak lim fi ñaan nga teg ci sa bët di ko gis te mënoo koo weddi te ba mu koy ñaan booba dara amu fi muy dem bay ñaan maa on jaari mooy ndoxum ti woo ndax liñ xamoon mooy siyaan géej déeg ak teen waaye maa on jaari mooy ti woo moo gën a gàtt ci nga xam ko mooy ndox mi daw kenn xamu ko woon ndax dex moom du def noonu daa daw waaye nii ndox tiwoo di def boo kenn xamut ne tiwoo lu mën a am la waaye moom lañ mas a gis ci ku yàlla may dëkk bu sell wax da nga ko sos ngir yàlla kese ngir jaamu fu yàlla sa mébét yëpp ñu teg ci suñ bët te fekk woo ci benn lépp batale la kuñ mas a taxawoo noonu amut te loolu njàmbaaroog ñi mu fi bàyyi moo ko waral ndax Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk ci waa këram ku ko xool lim bind ci ay xasida taxawoo ko ci ay kaamilu alquran taxawoo ko ci sanc ay dëkk taxawoo ko ci mën a matal li ko sëriñ bi batale woon kooku ci ñeent fukki at xam nga ne loolu yu teg tuuti xam nga ne loolu xar baax la bi sëñ Fallou dikkee itam gis nga ko batale yooyu jumaa ji fexe na ba mu taxaw nu mën a taxawee rek na taxaw moom tam mu def ci waar moom ci def ba ñëw ba ci Cheikh Abdou Lahad moom bi mu dikkee fekk ñu sànc bi àgg li doon ab liggéeyam mooy fexe ba nettoyé ko dindi taq-taq yi am na ci loo xam ne daa gàkkoon sax ba dara ci karabu ba mel na ci la dëkk te fekk dëkku ci am na yoo xam ne beneen nga koy dindi am na yoo xam ne boo fompee mu dañ waaye moom yëpp lu mu laaj def na ko ba mu àgg nag mu lal ciy tappi comme fii ñu toog nii rek fi ne boo demee bu jub jàkka ji fi ne yow kenn du wax sumil say daal léegi nag loolu mooy war may Tuubaa Sëñ Abdou Lahad loolu mooy ab liggéeyam moo tax borom da ko ñaanoon bu yàgg daf ne wali yahab daf ne waaw li hab bi jaahihil asimi kaw nii muhazzaman hinda jamihil kaw ni yow sun borom maa ngi lay ñaan yàlla nga may ci barke bi yonent bi ma doon kuñ màggal ci mboolem mbindee fi te loolu firnde jii ma ci joxe doy na muy bépp barab boo xam ne nee nañ sëñ Tuubaa fi julli woon jumaa la wala jàkka wala barab ba ñu warmaal loolu li ma la wax ne ci mayim jagoo loolu ci la bokk muy koo xam ne du la wax mukk defaral fii yow ay nit yi ñëw gannaawam yëkkati ko defar ko néegub yàlla moo tax fu mu mës a sujjóot rek jumaa la wala jàkka wala barab bu ñu warmal loolu boo demee ci yonent bi képp nga ko gisaat ci Makka ak Madina sëñ Tuubaa ko ñaareel te loolu nangul gu ko suñu borom nangul moo indi loolu ku dugg ci biir luñ nangu nag noo mën a def yàlla da nangul la ndax da ngay am sa xaritub duwaañe rek ci misaal nga ne ko sama bagage bii kat Tuubaa laa bëgg mu dem fa moom bu la tegalee am mbaxanaam képp ci oto bi yow kenn du la tudd kenn du tudd sa bagage kenn du tudd sa for bi te loolu nit ko def muy lu leer loo xam ne kenn mënu koo dindi nag daraje ëllëg te suñ borom moo wax ne wala laa xiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan kon dañoo séddoo lu rëy loo xam ne sant rek moo ci war moo tax sëñ Bay Jaxate wax ne sëriñ bi nun ñii ko séddoo nun la yàlla faral yonen ba ak saaba yépp ak bëri nun la nu far loolu nag ak cant gu wóor a wóor la ndax koo xam ne yow sa weenu bàkku képp la jël na mboolem mbindee fi kenn mënu ko
moo tax am na ci xasida yoo xam ne lii ma la wax mooy ñaareelu xasida yi mooy yi muy ñaan yàlla kon yàlla nangul na ko ñett yëpp may na ko ci yàlla may na ko ci yonent bi may na ko ci alxuraan loo xam ne ñun ñëpp ci teg suñu bët moom ko xool da nga ko gis ba ci topp mu def ko ngir sant yàlla te suñu borom moo wax ne la in sakartum la asidanakum ak waskuru lii wala takfuruni moo tax indi na ci xasida yu bare yoo xam ne yëpp ak cant rek daanaka xasida yi cant rek la feese dama koy faral di wax ne wakkaan xàqan boo ko dee xool day mel ne li ñuy wax cocktail nga xam ne mboolem fruit yi yëpp nga ci dajale ndax moom boole na ñaan yàlla wéetal yàlla sant yàlla tagg yàlla julli ci yonent bi tagg yonent bi ak sant yàlla ci xéewal yi mu ko defal ndax yooyu yëpp boo ko jukkee ci alxuraan da nga ko ci fekk wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis moom moo waral akramtani yi ngay gis ak madaxtani yeeg ak layante waxinam yooyu nga xam ne ci moom nga ko mës a déggee loolu lépp fi'lu maadin moom Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a def ci nit yàlla yi ndax moom dafa yor luñ tamponné ba noppi moo tax lépp lu muy wax bañ ko nangoo dafa yàgg tampon bi rek la wan ni waaye signé nañ ko bu yàgg te boobu ñëwagut ci àdduna sax kon nag moom alhamdulilahi rabbil alamin xasida yi moom buñ ci nekkoon di wax daanaka mën nañ fee fanaan te xëy na duñ sax jot asaka ja waaye nag dañ leen di gën a encouragé rek ngeen gën a takku ci li ngeen nekk te xam ne mooy li ñuy jariñ tey ak ëllëg ndax bu ñu xoolee ni ma ko waxee woon sànq rek waa këram ñi kenn ku ci ne bi nga dikkee liggéey bi da nga ko def muy sab liggéey ndax dama ne ñoom waa kër Sëñ Tuubaa ni xasida yi mel noonu la waa kër sëriñ bi mel mooy day mel ne ñoo bokk benn jëllaab bu mu leen jox waaye nag dañoo wuute ay couleur jàllaa bi yooyu mu leen jox nag kenn ku ci nekk ba mu la summil daf laa jot sëkk diisal la gann ba tëloo dara te mënoo caa boole leneen xasida yi nag noonu la mel da ngay féete genn te nangu baaxu yëpp ngoo ci mën a teral nga teral ko te bañ di xir xam nga xir moom ñaare day faral di lor lu bari ndax nit ki ndaw ko ndaay sax bu ñu wooree ba ngoon da ngay gis ni ñu xëri ci kii bi loolu noonu la ruu di xëri ci aw ñam moo tax suñu bay jaxate ne lu bëggati aw xel nee ko mag du dawal bakkan bi lu mu bëggati aw xel nee ko mag du dawal ñoddil gogam bi mu dang koo xam ne nee na yalax gogam bi sànku ji bul jaabal waral ta doxal mooy aw fas bu fekkee dañ ko dafa am doole ñaare day naqaree téye moo tax bakkan dañoo bëgg lu mu xër ci ak topp yàlla rek yow it ngay régler sa bopp ndax sëñ bi moom yitte ju kawee rek lees ko mën a dabe ndax aw xelam yéeme na ndax kenn ku ci nekk ba mu la tàggatee daf laa yebal ci barab ne la boo demee fexeel ba yor sama jikkoom nag mooy ragal yàlla daddu àdduna bari kersa laa biir toroxlu tabe bari njariñ néewi lor dégg nga ak fonk say bokk loolu mooy jikko Sëñ Tuubaa fi ne kenn ku ci nekk ba mu la yebalee ci barab yii la nekkloo moo tax mu ne am na boo xam ne sax wa kawnahu muraqiyan lil awliya bi xuluqi wa hamali wa xawliya loolu mooy xasida gi na nga ko def mu doon xasida goog day tërbiya day yéege awliya yi ci sama jikko ak sama jëf ak sama wax mooy kenn ku ne damay bëgg nga nekke la ma nekke moo tax boo gisee ci mujjug Jolof commande nag ba nga xam ne moo nekkoon Louga rapport ba mu bindoon wane ne moom fii ñu ne ko indi ci Jolof day fu wéet foo xam ne bu jëkkoon day mel ne si Ahmadou Bamba rek la léegi nag mi ngi wut Ahmadou Bamba yu bari yoo xam ne kenn ku ci nekk bala laa bàyyi da ngay dem feneen beru fa ay nit di la fa fekk bu yàggee day mel ne kenn la woon waaye day mujj daay gi dana jàpp ci wet gu ne léegi nag dañ koy yóbbu fu mel ni njaareem foo xam ne melaw taax weeg nit ñi dañ fa gis ba taalibe yi ni ñu waroon a fabe seen lépp jëme ko ci yàlla doo ci mën a am googu jot waaye fi ne booba ni mu xumbee tax na mboolem àll yi nit ñi dañ ko daan bëtt di dikk waaye daa mujj bind aw kayit daa ne maa ngi xamal képp koo xam ne bëgg ngaa dikk fii ci Jolof te ñooy say kilifa loolu neexu leen te boo ko defee mu wóor na boo ko defee mu naqari say kilifa na nga bul dikk toogal digal naa képp koo xam ne dangaa wax ne man maay sa kilifa foo toll na nga jaamu yàlla ak topp yonante bi te lépp loo xam ne boo ko defee ñi nekk ci àddina ñi ci Cees di am ci yow benn xalaat ak benn jaaxle na nga ko bàyyi ndax jàmm ak xaafiya moo gën la ca des waaye Sëñ Tuubaa daa bindoo noo xam ne boo ko xasee gis ku la yàlla bind ku la mën a tàqalee moom amut noonu la ko suñu borom defal kenn la doonte sa bakkan da cee desit ana ña daan jóge fii di dem gànnaar lu waral loolu
koo xas gis moom day mel ne weñ wax da ngaa xolli màngot ba noppi bëgg koo dàq mu dem munta ne da ngay dàq ba sonn booy bàyyi mu ñëwaat noonu la murid di mujjoon mel ci moom. moo tax ba yàlla dogalee ñu sàkk loola mu wax ne dañoo wax ne dañ ma yóbbu njaareem ngir yëf yoo xam ne dañoo defee ne noonu lay doxee muy raamu masiri ilaa Jurbel la daal la sa seen jooju. waaye nag bu ñu xamoon li ma ci yàlla nar a defal day duñ ko sàkku ndax njaareem day ci leen yàlla faye bu ñu doon sawara ci lañ leen sottee ndox ba dootuñu am njariñ ñoom tubaab bi sama mbir nag ci la ko yàlla yëkkatee ba fu ma mus a dem sax bu ma demee njaareem yoonu murid dana fa àgg ba moo tax ba mu fa amee ab diir nag mboolem kilifay tariixa yëpp ñi nga xam ne dañoo nekkoon sax ci ay yeneen yoon nangu sëñ Tuubaa nangu ak jiitum xam ne toolub lislaam bi moom la ci yàlla def muy jëwrin dañoo fab seen cofeel ak seen lépp dikk ne ko noo ngi nii waaye yemu ca dafa leen wax ne leen bu ngeen demee na ngeen nekk ca la ngeen nekkoon xeeti yoon ya ngeen nekkoon ngeen nekk ca na ngeen ca war a nekkee te nekkal fa rasulullahi nekkal fa yàlla sëriñ bi moom ak baaxam li koy firndeel mooy fu nit baaxee rek baax na li dal gaañ mooy mën ngaa gis koo xam ne day nekk ci yow ba yàgg mu bëgg laa tàggu ne day dem feneen nga xaw a mer wala dara waaye sëñ bi moom foo mën a baax rek baax na loolu la wuteeg ñi ko jiitu moo tax leetar bi nga xam ne ay woy la sax xaw naa gudd waaye buñ ko tënkee rek dana tegtal ci li ñu am mooy lan am na ci jamono boo xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo am ngëm-ngëm yu ñu am dugg Madinatul Munawwara rey sarif ya ñii ñu génne leen ñi ci des ñu sànki leen ñooñu nag ñoom mujj def délégation muy imaam ya ak noddukat ya ak lenn ci kilifa yi dëkk ba ñoo bind Sëriñ Tuubaa leetar boole ci ay way yu rafet ne ko yow sëriñ bu tedd bi leetar bi ñu ngi ko jëmee njaareem ci dëkk bu tedd bi nga xam ne sunu borom sotti na fa leera ku màgg di xutbu samaan di suñ kilifa di Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habibillah ñu tàmbali di ko way di ko wax ne ko yow sëriñ bu tedd bi nga xam ne sag baax ak saw yiw jéggat na Sénégal ba agsi ci Madina Taybata gi nga xam ne ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkk mu daal di koy naatal sotti fa ay xéewal ba nga xam ne ña fa nekk umpaleetuñ ko ñu ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay xaadimul muxtaari nga xool ñu bëtub baatin boo xam ne coono yi nekkee biir ak bitti yàlla dana ko dindi ci sababu xool googu nga nu xool ñu ngi lay ñaan nga yërëm nu yërmande joo xam ne rasulullahi sa xarit ba bu ko yëgee dana bëgg ci yërmande jooju nga nu yërëm ñu ngi lay jox suñ cofeel goo xam ne day bax mel na cin lu ñu xam ba muy bax yaay ki nga xam ne dogoon ko nag yow duñ jug mukk li di dox lii ni dox di ko wut si fi yow yaay ki nga xam ne su mébét yëpp faj nga ko mënees naa wax ne yow yaa nga bokk ci ahlu badrin te loolu bindal na ko boppam wax ne basaranillahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minil jaahidu kon ahlu badrin boo bëggee xam seen daraja mooy ñoom bañ liggéey la yàlla ci tool bi ba xare ba àgg suñu borom daf leen a tàmpale ne leen bis naka tey toppatuma leen dara ak lu ngeen mën a def toppatuma leen dara ak lu ngeen mën a def mbaa yàlla nag ni ko gaa yi firee bokkut ak mbaa yàlla dëgg-dëgg mbaa yàlla ci misaal yàlla boo ko xamee ak loo ko gën a jege di gën a am war ma ci moom mi ngi mel ne jumaa ji ñu toog nii fi ne ñun ñi kenn ko ci xelam daj sol fii daal la amut ba nga jubbi fee nga xam ne fii war maa ci war moo tax bu ñu la mbaa yàlla yow da nga am loo xam ne boo ko sañoon doo ko def loolu mooy mbaa yàlla waaye bokkut ak mbaa yàlla lëmbaaje nga xam ne loolu neex def ba noppi jàpp ne dañ laa mbaa yàlla loolu ma ay caaxaan dong la dégg nga léegi nag moo tax leetar ba mu ñëwee ba sëñ bi bégee lool ci ñëw gi ñëw jóge ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di bind ñaari xasida daal ne xasida gii bu ñu demee nañ ko bàyyi madinatul munawwara bi jees nañ ko bàyyi makka man sakka fii kaw nim ni abdillahi muhammadin nooril wala falaahi genn ga fa la tàmbalee gi jees mi ila nabiin rasulin jaa ana bihuda musihtada bi kitaabin jaa bihi fahada gi ci des foofu la tàmbalee ca lay wax ne ahlal madinati min ni sarmadan lakumoo ak ba agsi ci laasiltumu dahra fii safin wa tawsihatin yakfikumullahu fi daarini man hanada fustum bi kaw nim ni abdillahi jaarakumoo wa kawnakum xawlahu faltahmadu samada baydi yooyu ci xasid yooyu mu bàyyi woon waaye wax nañ ne ba mu duggee foofa ka jiite woon ka leen doon sonal dafa sànku ci kenn xamut fu mujj moo tax mu wax ne hadamtuma banaahu kullu man jahat min al fira bi xul huwallahu ahad fii na xasida yi am na ci yoo xam ne dafa mel ne ay jëmm di jaamu yàlla képp ku bëgg a taqal derob yàlla rek xasida yooyu ñoo jug di xeex ak yow am na yoo xam ne daf ne am na xasida yoo xam ne dama ko defar mu mel ne jëmm képp ku bëgg a sonal koy jaamu yàlla rek xasida yooyu ñooy jug dal sa kaw
kon xasida yi dafa bari mbóot moo xam ne mënee su koo leeral ndax borom moom diggam ak yàlla rek la. damay faral di wax ne leer sax firi ay waxam mbaa dugg ci mbiram mat di tey mooy koo xam ne waxut ak yow ba muy wax yàlla doon diis boppam rasulullah lu doxal ci diggante bi képp ku ci dugg yaay ci dugg waaye moom boolewul la ci lam la boolee kay mooy ñaanal la yàlla jéggal la defal la ay teraanga ak xéewal waaye jëmmi ay waxam moom ak mbiram moom doon lawu ci dara kenn moo tax am na ci yoo xam ne boo ko dee jàng da ngay fexe ba gis ku la ca tane mu wax la lam la ca tane tamit lu wér waaye da nga gis koo xam ne day wenn bayit da koy jël di ko baamu ay ñaar fukki nangam ngir bëgg ca am ay xaalis ak yi ndombay tànk déedéet xasida yi ñaan guñ nangu la mi ngi mel ne tey sëñ bi ma doon ko woo téléphone ba ñëw ba ci buntu jumaa ji ma continuer di ko woo mu naan ma maa ngi nii ba ma agsi ba ci moom naan ko del di ko waat loolu du mu xel boo xasee wax benn yoon rek dégg na ndax samihun xarib la suñu borom te sëñ bi ñaan na ko li mu koy ñaan nangul na ko kon nag yow mu bëgg a jàng da ngay wax ne fas naa yéene jaamu yàlla ci xasida gi liggéey ci sëñ Tuubaa la ca des nag boo yéenee rek dana doy sëkk ndax li nga war a ñaan lépp mi ngi ci biir li ma doon nettali sànq ci naar boobu wax ne xasida gi da koo yéem ngir tawhiid bi ma ko taralee lenn ci Matlabu Sifa yi daf ne man lii damaa yéem ndax ronq ñi sax dafa daal di tuur far nga xam ne daa daal di jooy yëkkat ngir loolu sëñ Tuubaa di wax ci Matlabu Sifa yi ne suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga wàcce ci jullit ñëpp ak wér maa ngi lay ñaan yàlla na nga leen yërëm yàlla nañ juboo yàlla buñ nekk mukk ci aw ay bakkaar yu bari ñi nga xam ne ñu ngi koy def bu leen ko jàppee luñ la mooy xam nañu yow dong yaa seen borom li nga leen bindee ci buñ xiifee bëgg lekk buñ maree bëgg naan buñ gëmentoo bëgg nelaw noonu nga leen bindee dana tax ba ñu mooy duñ ko yëg kon sun borom mooy gi ñu lay moytu du la wàññi dara jéggal leen ko lii nga yor di lu baax di ñu jéggal te du la jariñ dara it jox leen ko kon xasida gi googu awakaab jullit ñëpp la ci sëñ Tuubaa mujj soppili ko muy Matlabu Sifa yi moom tam ci xasida yi nga xam ne loo ci yéene am ko ca ndax moom moo waxal boppam ne lim def ci gannaaw xama sahid naa bi karam lu ci waay yéene ci àdduna ak ci àllaaxira rek da nga ko am kon yéene rek moo des ak sellal yéene ji waaye moom liñ ci war a fàggul lépp tey ëllëg li ci jariñ ak lépp sëñ Tuubaa fàggu na ko ci kon bu ñu amee loo xam ne kenn amu ko li Sëñ Fallu waxoon rek kii ñu am kenn amu ko kon dañ ko war a téye suñ kem kattan loolu daal mooy lu tuuti luñ tànk ci lu bari loo xam ne xëy na kuy soog a dal baam boo ko joxee kaamil da nga koy lëjal rek moo tax xaw ma fu may tàmbalee fu may yem maa ngi leen ciy sant bu baax di leen ci gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay jërëjëf loolu moom liñ ciy tontu mooy jëmmi xaside yi di ko baamu ay yoon li ma wax sànq rek moo ci am ginnaaw moom mi woo suñu borom wuyu na ko woo nit ba jàkkaarloog moom continue di ko woo nag ak xër la waaye nag doonul loo xam ne cim xel la tegu ndax yow mii may laaj fi ne nii bu ma la doon jooro di la woo ba jàkkaarloog yow di la joorowaat daanaka jëratu ko ndax yaa ngi may dégg xasida yi day liggéey buñ nangu nag amul day mel ne togg gu ñor bañ yàq ko nga dem di ko sóoraat ca cin la da nga ko yàq rek waaye jëmmi la ci am njariñ mooy tibb lekk rek moo ci des xasida yi noonu la mel ba bayit yi ñuy baamu am na ci yoo xam ne ci nekkam daana ko baamalu ci bu ñu yëkkati waaye la tax mu baamalu ko moo ko xam moom waaye ku dul moom nag sa xër ak sa xam-xam xëy na nga ciy wéyee waaye jëmmi la am solo mooy la ngay ñaan jërul baamu ndax ñetti yoon rek képp fi ne boo nekkoon yaa rabbi daan waxal sa soxla fi ne yàlla boo ko ñoon boo ne yaa rabbi waxal sa soxla ñu jox lay wax rawatina nag koo xam ne moom da koo nangul ba teg ko nele kooku moom boo ko dee laaj ko rek kon loolu xër la ñaareel ba itam li nga wax ci mbirum ñi tudde doom ay xasida loolu it xër la waaye jëmmi yëg-yëg kenn sëñ cee yedd nit ndax xaal nag dama koy misaal léegi maj suub li muy def ak li maj noonu di def maj noonu mooy ab dof maj suub nag mooy ko leerugu yàlla yi di xëcc te du aw ci yoon kooku na muy doxee kenn santuñ kenn ku ko roy ca loola day mel ni ki judduwaale cër yu banku nga xam ne cër yi ni mu bankoo noonu mën na cee julli te bu jullee ak julleem day rafet ndax noonu la juddoo waaye ki nga xam ne dara la jutu ko muy banku na muy bankoo kooku bu julloon ak julleem du baax ndax julli dafa am luy tax ñu ne la condition yi ngay def nii ngay def ba mu baax yàlla mën ko nangu
moo tax xasida am na ci loo xam ne xaalu nit ki lay doon xaal nag kenn sëñ cee yedd nit waaw. turi xaal moom yëg-yëg la yëg-yëg nag kenn du ci yedd nit ndax la tax mu yëg ko moo ko xam waaye nag la ma gën a doy ma gën caa mën a tegtaloo daal mooy di def ni waa sëñ Tuubaa def ndax li ko tàmbalee ci sëñ Fallu nga xam ne moom sopp gi mu sopp sëñ Tuubaa kenn nattabliwu ko sëñ Abdu Lahat sopp gi mu sopp sëñ Tuubaa kenn nattabliwu ko ba góor ñu bari sëñ Tuubaa leen tudde jigéen ñi ma soxna Jaara waaye doo gis kenn ku ci tudde ak xasida doomam te ñoom ñooy suñu kilifa di suñu royukaay fi ne loolu dong gàttal la ci ko yóbbu xool na ñuy def ndax boo gisee sëñ bi defu ci kenn macc soob day bëgg ñëpp wane aw yoon te loolu nag aw yoon la muy waaye nag li mu njëkkee sànq moo ci am yëg-yëg bi nit ki am kooku yëg-yëgu waaye nag lëmmi li aw yoon ca mën ca aw te duñ gëlëm daal mooy nii waa ko sëñ bi doxe ndax sëñ Abdou Khadre daan wax ne kat dof doo am sëñ Tuubaa nit doo am sëñ Tuubaa fi ne loolu boo ko déggee sa vidéo day rëcc nga ne kon léegi kuy am sëñ Tuubaa mun la dof li tax du am sëriñ Tuubaa day def ba def loo ëpp def nit doo am sëñ Tuubaa mooy loo ko wax rek da ko bëgg a teg cim xel ne loolu nit du ko def daane nit ku nitee mooy am sëñ Tuubaa lu mat a def nga def lu mat a def nga bàyyi waaw jërëjëf xam nga dëddu àddina ci xol lay nekk ka dëddu moo di ka dëddu mooy te jublu ndigal ñun ñëpp yàlla na sax ci dëddu faw di nuur fi ne dëddu àddina mooy bàyyi àddina ci sa xol te yàlla tax ndax day mel ne da nga gis ñoo xam ne dañuy sol col mu rafet te fekk dara àddina nekkul ci ñoom gis ku sol yére yu tilim ba na bëgg àddina lool benn misaal rek laa ci joxe dafa am ci ñu baax ñi koo xam ne ab taalibeem da ko tàggu ne ko dama bëgg dem Ndakaaru ci misaal fekk taalibeem ba sëriñam ba daa mel ne ku dëddu àddina ba dem ba ci àll ba dafa jaamu yàlla bàyyi lépp nga xam ne daal ka gën a dëddu ci nit ñi fii ñu xam daal nee na kooko tàggu ne ko damaa bëgg a dem Ndakaaru ci misaal mu ne ko boo demee nag ma nuyul diw ma yor assemblée ba mu demee ñu ne ko dafa dem assemblée mu xaar ko këram ba mu ñëw mu ne ko sëñ diw ca sàngam nuyu na la te fekk kooku moom ñëpp ci dëddu àdduna lañ ko xam kooku ne ko anamu ma ngi fay bëgg àdduna rek moo ko tee àgg ci yàlla de xam nga loolu xëju cim xel mu ne ginnaaw dañ maa yóbbante woon mooy bu ma demee naa jot liñ ma wax bi mu dikkee bi mu ko waxee sëñ ba dafa jooy ba ronqañ yi jàqaloo waa ji mu ne ko wax na dëgg de moom day yàlla daf koo jox ba mu jeex takk mu nocc ko ci xolam man nag mu xañ ma ko ma des ay bëgg-bëgg moo tax sëñ bay jaxte daan ne bari alal taxul a gën néewi alal taxul a bon lay tax nit ay gën a ko bon ca xol ba lay nëbboo ko boofu nga xam ne kon boo xoolee doomu aadama ak lim jàng ak lim bari lépp mi ngi aju ci salaahul xal bi bu xasee am rek yow baax nga ba noppi boo mun nag moom lépp lu bon rek mën nga caa tàbbi kon dëddu àddina nekkul cim col dëddu àddina ci xol lay ne te it bu ci saxee ba sax ragal yàlla ay dikk dugg ca te ragal yàlla nag fond la boo xam ne kenn mënu koo piraat moo ko daxayam ndax moom lu nit xariñ boo mun meew piir doo ko am loolu mooy taqwallaay saa bu xasee placé wu ci xol nit ki defaroon na ba noppi dëddu àddina nag mooy laytaay bi koy wutal fu mu toog loolu daal laa ci xam mooy dëddu àddina nekkul ci am col ci xol lay nekk am na kuy laaj ay bayit mu ni al murtadal azkal muzakkal atxa yaaman bi jaahihi fataxta ratxa al urwatul wusqa azakiyul a'la yaaman hadahu hadiyan wa a'la bu dee lay laaj te nekk si Taysiir lu mu ciy laaj moom dafa naa da koo bind rek di loolu aw tagg la rek yoo xam ne dafa boole tur yi sallallahu alayhi wa sallam yëpp yi ko suñu borom tagg tam ba noppi mu jikkoo tur woowu ndax bu mu ci xool rek jikkoom lay doon joo xam ne ragal ku ragal yàlla keek ku sell keek kuñ defar ci ay jikkook yooyu yëpp tur yooyu la boole tënk ko ci bayit woowu léegi nag jikko yooyu nag moo nekk ci sallallahu alayhi wa sallam nga xam nga nit léeg-léeg ñu wooyee tur woo xam ne du doon sa jikko léeg-léeg ñu naan ku baax ke tam wóor na yow moom jëmoo fenn léegi nag moom nag mboolem labista siyaabal majdi wal fadli wal hula moom xaw a mel noonu moom la boole ci bayit woowu
alhamdulilah nga xam ne mboolem jikko yiñ ko tuddee ak tur yi jikko ju raw jooju moo nekk ci biiram ba mu tudd tur woowu loolu laa ci dégg de xaw ma lu muy firi nag alhamdulilah am na koy mbokk mi laaj tamit ni xasida ak yaasal wujuudi xasida ak yaasal wujuudi waaw ba xam dañ koy ci géej gi la ko bind wala bi mu jógee si géej gi la ko bind loolu de bu moo gisoon xasida gi danga xam ndax lu sooma la yal samu ci géej gi la ëpp lu mu koy jëfandikoo lu mel ne baatu bu ne xidam xaaf daal miim ba ca mujj xidam lay doon xaa daal miim loolu mooy lu sooma la yal sam li ci ëpp ci gannaaw géej gi ak ci biir géej gi ci mujj gi la ko tàmbalee binde noonu moo tax mu ne saqarali lu sooma la yal samu ci day waxin wu rafet ci te jafe ci waxinu arab waaw waaye bu dee xeet yooyu nga wax moom yi ci ëpp ci gannaaw géej gi la ko def gànnaar jëm ci njaareem daal yu ci ëpp ci yooyu ci la ko def ndax yi ko jiitu moom xasiday jihaad yi moo ci ëpp ci biir géej ga waaye nag yi demee noonu moom gànnaar la ko ëpp lu mu ko defee jëm si nii yàlla rek a xam nag alhamdulilah waa kay jërëjëf loolu lépp mi ngi aju ci ndab yi ak ittey nit ki ndax suñu borom ba mu sàkkee potu ndaa def ko cim xel doomu aadama liggéey ko mu sàkk paan yooyu yëpp nit a ko liggéey xam nga sàkk siwoo sàkk barigo noonu la nit ñi ëppantee ñii potu ndaa lañ yor ñii siwoo lañ yor ñii paan ñii barigo kenn ku ne xam na li fees potu ndaa feesut barigo moo tax gi nga xam ne jël nga ko yow ne gii laa féeteel yi ci des moom mi ngi aju ci ni ngay duyee rek potu ndaa boo ci duyee tuuti mu fees barigo mën ngaa duy lu yàgg te du fees moo tax nit ñi dañu ndab yee bokkut waaye kenn ku ne la nga àttan boo ko jëlee rek mooy saw sas ku nekk ak la mu man bul jéem a fob sayu mbër di yenn sa bopp fabal loo man ndegam dofu la bul nekk fii bëgg a fob say tànk teg ka co ndar tegal sa tànk yi fii ngay jot te waaxu ni la mbooleem ku yegg ndarit waaxoo ko yegg na ndar ku dégg nga bul tëb ne cëpp kuy bay di tëb bayu la dégg nga loolu li mu ci jublu mooy kenn ko ne sas wa nga àttan rek boo ko jëlee ca la sa mbég nekk ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jëf ju ne ja ci gën mooy ji ca gën a sax doonte néew na boo gisee ku mel ne Sëñ Abdou Khadir moom dégg doomu la jëloon tànn ko muy yëfam ndax mépp mbir dégg doo moo ca gën ka yées ka ëppal ku nekku mooyam ndax li nga wax léegi dafa am mooy am na ñoo xam ne fi ne mën nañoo féete genn waaye nag dañ cey boole yeneen loolu moom kuy wut yàlla waroo tayal waaye nag ya ngay wut da nga koy xool ba xam ne gu mat a jàng la wala déet ndax moom gu ci mat a génn rek génn na ko bind ko jox ko sëñ Masamba mu sotti ko ak ñeneen ñu tasaare ko ci nit ñi am na ñoo xam ne dañuy sedd yu luqi njur ya ñu dugal ko seen biir jàpp ne loolu mooy gën a gaaw wala dara te fekk yow li ngay romb bi mooy sa njariñ moo tax léegi boo mënee jël genn féet ak moom baax na boo ci mënee dolli yeneen nit ni nga bëggee daal ngay wutee mi ngi mel ne ki nga xam ne tey nawet daa jot rek mu am ab gallu dugub wala gallu gerte ne naa ko ji boo mën a am ay ton baax na loolu moom ginnaaw fañ jëm dara dafa doyut moo tax léegi farlu moom daa bokk ci am njariñ yi nga xam ne daa jariñ nit ki loolu moom du wàññi dara mooy féete genn ba noppi nag mi ngi mel ne tey nga féete genn doom Sëñ Tuubaa tey siyaare ñi des rek du yàq dara day yokk rek waaw noonu la xasida yi mel boo ci féete genn baax na boo ci mënee boole yeneen tam kenn sa yitte toll rek noonu la sa mbir di toll sa yitte nam day ak ne sa xel day sa cër na lay day faw ci yàlla nit kum xelam tuut itteem itam tuut faw cëram tuut giñ ko ci yàlla nit kum xelam rëy itteem itam rëy faw cëram rëy giñ ko ci yàlla ku gàtt am xel du gudd aw xel ku gudd lu xel du jóge yàlla loolu laa ci mën a tontu. macha allah ndax am na waxtu yoo xam ne dañ naan xasida gii jàng ko guddi moo ëpp taasiir ci nit ki ëpp jeexital wala gii jàng ko bëccëg moo ëpp taasiir ci ki koy jàng loolu benn laaj la. waaw bu dee loolu de moom mosuma cee dégg luñ ne ci sëñ bi la jógee. waaw waaye nag li ma wax sànq rek dafa am kenn ku ne na ngay jaamoo yàlla ak yoon wala yàlla rëddal ci mu mën laa jëme ci moom tam gën a jege. ndax ñett ñii rek moo am ñi jëm ci yàlla kiy dox kiy waaxu ak kiy daw bu fekk waaye ñoom ñett ñëpp daanaka ñoo yem ci suñu borom la ko ci amal solo mooy kenn ku ne la nga ŋàbb te jëmmam tax boo ko ŋàbbee di dox baax na boo ko ŋàbbee di waaxu baax na boo ko ŋàbbee di doxit baax na
waaye bu fekkente ne jëmmi nit ki li muy jaamoo yàlla te bëgg mu nangul ko mooy jëf ju sax donte néew na waxtu yi nag dafa ëppante doole waxtu 4 heures jëm 5 heures ba ñu julli fajar moo ëpp doole ci wàllu bis yi ndax sunu borom ci lay wàcc ba ci asamaan su jëkk si guddi gu jot nag mu def ko doonul ko ñuy misaal naan nii lay wàcc waaye moom nañ gëm li yonent bi wax rek te yem ca waaye du lu ñu xalaat waaye waxtu woowu moom ku ci man di jël xasida di ko ci jàng baax na ku ko ci man ci yenn waxtu yi nga xam ne da nga koy saxal ci waxtu yi ba tey baax na loolu moom amut luñ ci tënk nit ci ne fokk nga def ko ci waxtu wi bu dul wérdu maaxuus wérdu moom sàkkal na la ne la gannaaw jullug suba gannaaw jëlug takkusaan foofu la moxtaar mi yem waxtu wi nag déggal foofu la waxtu wi yem moxtaar mi nag ma nga dem ba waxtu wi ñu jullu takkusaan heure yi boo ko defee baax na bu dee takkusaan gi it mooy moxtaar mi mu sës ci bu demee ba fajar it baax na waaye bu ci dul lool rek jëmmi xasida guñ tënk ne nangam sàngam lañ koy def nag wax dëgg yàlla mosuma ko dégg waaye nag boo ci jël te xam ne danga ci jubloo jaamu yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal baax na. li ma bëgg a laaj sax dama koy joxe misaal ba noppi loolu di laaj. xam nga tey dañ naan ñetti lixlaas. wecc na ab kaamil. wala ñu naan boo jàngee aadiyaat ak izaa zulzilati tolloo naag nisful wala sulusaani xam nu mu ko waxee yaakaar naa du sori loolu. waaw ndax itam ci xasida yi am na yoo xam ne dafa gàtt ba noppi. te ëmb maanaa yu mel noonu. ndax waaw am na ak yan la bu fekkee. loolu koy daanaka xasida yu mujj yëpp sax kay ngay wax am na ci bayit boo xam ne sax daf ne suñu borom bayit yi ci bopp nga xam ne da ko sempi ne suñu borom nangu na ko. mi ngi ci yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu muhammadunil muxtaaru la xalqa mislahu bayit woowu sëñ bi nee na suñu borom nangu na ko. am na xasida goo xam ne yaa man kafaani kulla baaxin si awat wa saaxali doon ak tisaabin maa awat foofu la tàmbalee. googu moom dafa ñaan suñu borom ne ko xasida gi maa ngi lay ñaan lépp mu kawee lépp luñ mas a wax ci yow wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kooku juróom-benn bayit rek la moo tax poids bi kemtulaayal xam nga jëf dana rëy ci nañ ko jëfee dana rëy ci fañ ko jëfee dana rëy ci kiñ ko jëfal moo tax xasida yi da cee bari yoo xam ne poids bi dafa diis goo xam ne moo tax daanaka duñ santaane baamu gi ndax comprimé boo xam ne yow dañ ne la par bis benn nga ci naan yow nga ne yii man daal damaa bëgg wér xaaral ma naan ci juróom hôpital doo fa jóg moo tax léegi dañuy bëgg loo ciy jël mu jiitu xam nga jiitu mooy tax léegi njariñ la mën a am te doo ca loru waaye am na yoo xam ne gàtt na am na poids ba am na ci yoo xam ne sax daf ne lépp loo xam ne jël na ko ci xarafi allahu wala muhammad rek kaana suñu borom nag nangu na ko ba noppi nekk na yooyu yi nga laaj nag loolu ci la bokk am na yoo xam ne dafa gàtt te mën a peese lu bari loolu ni ma amee ci alxuraan noonu la amee ci xasida yi am na mbokk muy laaj ni ba xam bind xasida yi wala di ko jàng wala di ko dafa mel ni mooy comme fi mu ko waxee ni xay su xuri ak kutibat aw nuzirat mu ne yooyu wan moo si ëpp doole bind gi wala di ko jàng wala xool gi rek bu ci ëpp doole de moom wax dëgg yàlla xaw ma ko waaye yëpp baax de boo ci mën a def daal baax na mooy li ma la wax léegi dama ne la yàlla ñi ci jëm ñett ñi la kii dox kii waaxu kii daw ñoom ñëpp yam ci moom ndax mooy doxal lépp waaye la am solo mooy yow may jëf la nga ŋàbb ngir jëmmam loolu rek am solo alhamdulilah xasida yi fii nit dana ko jàng nit dana ko bind nit dana ko xool amee ci tuyaaba joo xam ne sax moom day kawe njortam ndax moom lu mel ne wakkaan xaqan gis nga ñaan na ko ci dafa ne na nga xéewalee kii jàng araf yi lu kawe njortam kon kooku yëmul ci moom dong dama caa tudd boobu rek waaye fi ne ay junni bayit la yoo xam ne da ko wax ci ñi jàng xasida yi bu dee ñett yi nga wax nag loo ci def rek baax na waaw am na mbokk mi leer na am na mbokk mi laaj tamit ni comme ñi toog di kuréel ak ñi nga xamante dañuy durus ban moo si ëpp yoo kemtu laay la jataay ba laaj rek kemtu laay la jataay ba laaj am na jataay boo xam ne des fa durus des fa yëkkati waaye nag sas yi li ma la ci wax rek jëpp jëf joo ŋàbb te jimmi suñu borom rek tax noo ko ŋàbbee rek am ci tuyaaba durus gi baax na yëkkati gi baax na waaye nag kemtulaay ni jataay ba laaj rek loo ci yéene rek way na mal ahmaalu binniyaati way na ma li kulli mri'in ma nawa innamal ahmaalu binniyaati way na ma li kulli mri'in ma nawa nit ki li nga fas loolu rek moo ci la sa njariñ nekk moo tax sëñ Tuubaa mag ñi daañu wax ne boo gisee seen jëf dara daw ci neen loolu leen sëñ bu mas a defloo rek dañ ci jiital yéene
yéene jooju mooy réyal jëf ji. waaw mooy tax dara du neen. waaye boo dee ñëw te fasoo taatu weñ nga booy bàyyee rek. di rafle xasida yi nga xam ne tey ku am ku fi bàyyi koo koo xam ne dafay bàyyi koo nga bëgg koo saxalal xasida yoo xam ne da nga koy jox addiya ak di ko ñaanal maanaam yan xasida lañ koy tànn di ko defal. goo ci tànn te xam ne borom nee na mën nañ koy jàng rek googu mën nga koy jàngal ndax am na koo xam ne daa gént xaritam bu faatu waaye daf ko ne man de li ma indi woon ci barsàq lépp jeex na benn nooru daari ne laa dese boo xam ne diwu ma ko joxoon la may jàng ci laay amee li ma am kon ñaanal ña jiitu lu am doole la waaye goo ci tànn te xam ne gu mat a jàng la rek boo ko yéene yool bi suñu borom jox ko ko ndax sëñ Abdou Khadir sax daan wax ne suñu digg ak ñu faatu lu mel ne niir rek moo fi dox ñaan yi ngi leen ñaanal ñoom it day ñaan yàlla bàyyi la fa te ñaan googu yàlla du ko neenal macha allah muy xaside yi mokkal gi ak lan ak xool ko di jàng xool jàng di xool ak jàng di tare loolu ngay laaj waaw ak mokkal gi yan jeexital la mën a am waaw mokkal gi te di ko jëfe ban jeexit la mën a am nga war a laaj ndax mokkal bayti kese taxut nga di ko jëfe ndax ñu baree bari xam nañ ne sëñ bi bind na xaside goo xam ne da wax ne watar konal kese ba yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quraani nit mën na ko mokkal ba noppi dëkkee wax loolu dëgg moo tax ki ko mokkal te di ko jëfee li mu ko mën a jariñ mooy dana ko indil ragal yàlla dana ko indil jub dana ko indil suñu borom bëgg ko dana ko indil tabe dana ko indil lawet dana ko indil mën a jéggale dana ko indil jikko yu islaam joo xam ne du dañ mukk ci moom day mel ne luñ ko mooñaale la te fekk xasidee ko def ci moom mokkal gi di ko jëfee loolu lay jariñ mokkal gi di jàng ak mokkal gi xool nag mokkal gi xool moom di jàng moo ko ëpp tuyaaba ndax bët bi ak cër yi dañ ci mën a jariñuwaale ndax lee baax na sax moom boo ko mënee waaye boo ko mënut boo mënee boole jàng gi ak tare gi moo gën boo ko mënutam kenn ku ne la nga mën yàlla topp la ko la nga mënut suñu borom topp la ko laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa ñaareelu laaj moom day jëm ci xasit ak sindiidi xasit ak sindiidi waaw sindiidi waaw ndax daa am ko ma mës a wax ni dafa sëñ mag bi daf cay mës a wax ni am na ñu wax ni dee leen ko jàng te di ko jàngal soxna jaara loolu laa bëggoon ndax am nga ci lu waaw loolu de mën naa nekk ndax fekkiwuma lépp te xawuma lépp xëy na moom ma ko dégg xëy na moom mën naa wér ci moom waaye sabab sañ wax ne damay wax de sañ wax ne moo tax sëñ bi taalif ko mooy soxna astawaalo suñu borom daf ko mayoon xam-xamu asraar bu bari benn bis nag mu ñëw fekk muy jëfandikoo loolu ndax soxna astawaalo amoon na ci xam-xam loo xam ne bu ko jëfandikoo bu buur yi jëmee ci dëkk boobu dañuy gëlëm dañuy jàll sëñ bi fekk ko mooy def mu ne ko lii lum doon mu wax ko mu ne ko xaaral ma defal la lu gën a gaaw li daal koy bindal xasid ak sindiidi am na ñu wax loolu waaye nag nañ ko jàngal soxna si loolu moom xëy na mën naa ne te lu jaadu la it waaw beneen bi li ci des mooy ci biir waxtaan wi doon nga wax li sëñ bi bind ci xasaayid ni mu bare ni mu ci maanaam ci thème yi wala ni mu séddali ko maanaam liñ bind ci xasaayid yi waaw ci biir waxtaan wi wax nga ne am na ci juróom-ñett yoo xam ne ci la séddali ko waaw foofu na dama cee takk ñeent yi yeneen ñeent yi des dama koo takkut moo bëggoon mu waaw léegi jëlal ba ci njëkk mooy yim def ngir wéetal yàlla ak ñaan yàlla ak tagg yàlla ndax yim def ngir wéetal yàlla da nga koy bind waaw wéetal yàlla am na yoo xam ne da ko def ngir wéetal yàlla te lépp da ko tibb ci alquranul karim suñu borom moo ne laa ilaha illa ana fa'buduni xaside yi wéetal yàlla yi foofu la jóge allahu rabbi abadan la usriku say an bihi xiini siwaaye yusriku loolu mooy xaside tawxiid yi mooy am na yoo xam ne wéetal yàlla la am na yoo xam ne tagg ñaan yàlla ñaan yàlla ci topp waaw tagg yàlla tagg yàlla waaw mooy suñu borom fi mu wax ne laysa kamislihi shay'un foofu la ko jëlee
xanaa ak sant yàlla moo ko ñeenteel. dafa ni waxtu bi dafa mel mi ngi xaw a kiiwaale te am na mbokk yu bëgg a laaj. ak julli ci yonent bi ak tagg yonent bi ak sant yàlla ci li mu ko defal mooy juróom-ñaari xeet yi mooy wéetal yàlla ñaan yàlla sant yàlla tagg yàlla julli ci yonent bi tagg yonent bi ak sant yàlla ci xéewal yi mu ko defal. loolu mooy juróom-ñaari yi nga xam ne xaside yi moom la ci Sëñ Tuubaa dëxëñ. te bu ci nekk ay alxuraan la ko tibbee muy firnde ja. loolu li tax ma koy laaj di ni li ñu wax ni li Sëñ Tuubaa bind bu ñu ko doon xayma maanaam bu ñu ko doon ci baatu tubaab bu ñu ko doon quantifier ñu wax ni ñii naan mat na 7 tonnes 500 waaye loolu moom am nañ ci tegtal bu leer li ci Sëñ Blaat wax ni bu ñu ko sëfoon ci oto juróom fukki bërigo mu diis ko gann te oto juróom fukki bërigo bu ñu ko xaymaa loolu mooy 5 tonnes kon wóor na ni mel ni loolu ëpp na 5 tonnes kon 5 tonnes yooyu maanaam ci thème yi kon lépp ci lii la séddaliku loolu laa bëggoon. waaw loolu de moom wax yi da cee bari ndax am na ñoo xam ne dañ ne këyit gi ñu ko jaayoon ak kaamil yi ci biir kër gi bañ ko peesee lim boobu la toll waaye koo xam ne lim bind moom dong moo xam lim ba. ndax bari na yoo xam ne da ko ay gaal la da ko bind suul ko am na yoo xam ne da ko tàbbal ci géej gi bari na ay mbindam yoo xam ne ba tegewu ca. loolu nag pour xayma ko ne lii la toll moom wax dëgg yàlla taxul ma bari ci xam-xam. laaj bi ñu amoon dafa jëmoon ci xasida ak Ahmadou Moniyan dañoo wax ne xasida gi sëriñ bi dafa waxoon ne bu amoon daay wurus bi mu koy bind ci la koy bind waaye ci biir xasida gi boo ñëwee ba ci warfax li arshikal kursi yi nasmi hada bi ismikal xudsi yi dañoo wax ne foofu la genn xasida gi yam yallaahu yaa ahad innaka samad yaa rafia samaay min xayri xamat loolu geneen xasida la ma doon laaj ndax ñaari xasida la wala day genn xasida. am na ñu ne mook noor daane genn xasida la waaye man damaa gis boo xam ne dañ caa wutal tarjumaan am na yoo xam ne nag indiwuñ ko waaye xasida moom la ma ci waxoon rek Sëñ Saaliw dafa daan wax ne man xasida yi moom amu ci bayit wi moom mu ci njëkk a gis rek jàng bu mu ci njëkk a gis xam nga da nga gis koo xam ne daan bayit wi du ma ko jàng ndax nekkul ci lii te fekk wute googu borom moo ko ci daan def mooy gis xasida ba mu yàgg mu doole ci tarjumaan moo tax léeg-léeg mu gis xasida doole ci ay bayit léeg-léeg mu gis bayit xoos ko indi beneen waaye jëmmi ñoom ñëpp daanaka mënees na ko boole muy benn ndax moo luy jëkk yi sax amu ci woon waaye nag ginnaaw moo luy mujj yi moo ko indi te xaw ma dëgg borom nu ngi ko toppatale woon loolu moom wax dëgg yàlla sama xam-xam bariwu ci. beneen bi mooy fulkul masul doon laaj ndax ki koy jëfandikoo maanaam taalib bi nga xam ne da koy jël di ko jàng ndax day nekk ba am ci ndigal doog koo jëfandikoo wala mën na koy jëfandikoo. bu dee fulku moom jëmmi la ñuy wax fulku kooku moom jàng tax koo jóg bu dee bii nga gis nag xasida yu bari yu ñu boole la xasida yu bari yu ñu boole waaye jëmmi ba mu bindal boppam moom lam ci dëxëñ nag moo ko xam moog yàlla kooku mu santaani wuñ ko koy jàng Sëñ Saaliw sax daan wax ne fulku moom ku koy jàng bu ma ci ñaanal. waaw kon laaj bu mujj bi rek dafa jëm ci Matlabul Fawzayni bu dee ci bii ma yor nii te nga xooloon ko léegi te Sëriñ Saaliw bind ko ma gis mu wuute ak am ci wuute ak yeneen bu ci njëkk mooy ki tarjumaan ji a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa daa mel ne loolu Sëriñ Saaliw bind te ci yeneen yi daa mel ne a'uuzu bi kalimaatillaahi min sharri maa xalaqa laa ci gis. waaw xam nga bu fekkente ne moom ma ko bind doomu Sëñ Tuubaa la jàng fekke nekkoon nag mag ña xëy na ba mu jàng ba bind loola moo ko xam moom waaye yi nga xam ne amu ca lañ bind xëy na ñoom it lañ bind moo ci ne mooy li ma la wax léegi ne la moom nee na lu mu njëkk a gis lay jàng ndax xam ne lépp sëñ bee ko def bu gisee bi am loolu am loolu lay jàng bu gisee bi loolu amut loolu lay jàng loolu maandu googu ku ci tënku mën ngaa bañ a lor sa bopp mooy loo ci njëkk gis tam te sëñ bi def ko rek bayoo nga jàng loolu te am ci yéen a ju rafet. jërëjëf Mbacke sant nañu bu baax bu fekkente ne leer na. jërëjëf leer na waaw. leer na naa ñu koy léegi mbokk mi day laaj maanaa bayit bi wajal kitaabatee min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. waaw loolu tam li suñu borom wax ne dee leen ma ñaan. ci la ko tibbee ndax
yaa rabbi in ataytani fa sukru wa in manahta faridan fa sabru daf ko ne yaa digle ñaan may ñaan waaye ma jubluwuma ci nga may ma maa may jàq ci boo ma mayut su ma la ñaanee soo ma joxee jërëjëf su ma la ñaanee soo gàntoo muñ naa te sant naa lu mu ci mën a doon daal ñaan la nga gàntu ma sax moo ma gënal jàkkaarloog sama moromum jaam di ko ñaan mu di ma jox sëñ Tuubaa wàllum ñaanam foofu la ko tibbe dégg nga ñaan na loo xam ne itam moo ko mas a ñaan te moo ko njëkk ñaan te moo koy mujj ñaan ndax dafa am koo xam ne nee na dana sëñ Saaliwu sëñ Tuubaa daal mayam yi daa mel ne bunt ba mu jógee daal ba mu jàllee dañ koo tëj sëñ Saaliwu dolleel ko ca ne ko ak lu dugg ci biiram rek mooy lu dugg ci biir sëñ Tuubaa rek noonu lañ lay nangulee yow tam da ngay jàllaale léegi nag foofu nag dafa ñaan moo tax suñu borom da ko wan bët yu kenn musta am ba noppi wan ko xéewal yi ne ko nag ñaanal Ahmadu loo ñaan nag ma fekk si la ci moo tax mu ñaan ko nag ne ko sama téere bii mbaa mbind mii na nga ko def ci bis bii mu kawe julli guñ nangu ak koor xam na ne yàlla tëliwul dara foofu la ko jëlee macha allah leer na nañ am na mbokk mi laaj ni xasida Ikfini la bëgg lenn ci ay njëriñam xasida Ikfini xanaa xasida gu mat a jàng goo xam ne loo ci yéene tey ak ëllëg am ko ci loolu laaj xam loo ci yéene tey ak ëllëg am ko ci alhamdulilah loolu am na solo lool léegi mbokk mi day laaj ni ba xam mooy jànkatu xasida yi ni ñuy def yenn saa yi ñu jàng ba si digg bi rek am yitte yu leen dab ñu jël seen xasida yi def ko seen poos wala ñu teg xasida yi si suuf mu ni loolu ba xam waaw tegg ci suuf moom yëkkati turu yàlla sa boo demoon ba fekk turu yàlla wuñ bind ci aw kayit nga yëkkati ko fi ne suñu borom da la yëkkatil daraja alhamdulilah loolu lay jëriñ am na koo xam ne xasida ak maraaxib la yor teg ko ci suuf si ngeen Buxaari daf ko ne irfa haza yëkkati ko loolu kon màggaayu xasida yi dafa rëy goo xam ne noo ko gën a fonke ndax moom daana wax ne lu baax fu ñu ko fonke rek la dëkk sëñ Tuubaa daana ko wax lu baax fu ñu ko fonke rek la dëkk muy kër ndeyam di kër baayam alhamdulilah moo tax loo ko gën a fonk sa daraja di gën a yëkkatiku yàlla di la gën a jéggal ndax moom léppam njariñ la moo tax tur yàlla boo ko yëkkatee suñu borom dafa la yëkkatil ay daraja kon ku gis ab téere bu ñu teg suuf nga yëkkati ko kooku yëkkati nga day mel ni yëkkati nga mbir sëñ bi boo ko defee sa poos it moo gën di ko teg ci suuf ak teg fu mu wërta nekk moom bu ko dugaale ci foo xam sobee fa nekk rek loolu rek moo ci am solo wàllu xasaayid yi ndax laaj ci ndigal tamit bi nga ci bëgg a jàng nga dem la sàkku ci ndigal ba am ko ci ak jël ko nii rek ci ndigal la am li ñaareel bi mooy ku géntoon maanaam masalan gis ku baax ci njabootu sëñ bi wala ci murid yu mag yi nga xam nga déggoon mel ni daf la ko wax ndax sañ nga jëfandikoo ko noonu rek ci ni nga ko gisee am da nga koy laaj ndigal ci ñuy dund waaw xam nga wama nahnu bi taawilil ahlaami bi alimin laay njëkk tontu ci gént gi wama nahnu bi taawilil ahlaami bi alimin léegi nag gént nag sallallahu alayhi wa sallam daf ne wax yu moom dootu wàcc waaye nag li ñuy xamal xeetam wi lépp gannaawam ci gént lay jaar sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a dëggu ci yéen wax bu géntee yéen mooy gën a doon dëgg bari na loo xam ne bu ñu la ko xamalee ci gént tam leer nañi kooku sa mbirum bopp la xaas la pour yow yaa ngi dégg bu dee bi ci dasaat waaw loolu tam laajoon naa ko sëñ Abibu Mbàkke mu ne ma doonul loo xam ne kenn ko moom ginnaaw sëñ bee ko def ngir njariñul ñëpp sañ ngaa dem ca ka nga am yaakaar nga ne ko dama ko bëgg a tàmbali kat ñaanal ma ci te laa tafxalu shay'an bi xayril isni fal isnu sartun fi xabuli sani taalu bi lu mu jëf-jëf te xàndul ak ndigal yowmal xiyaam sunu borom du ko nangul moo tax ndigal mooy caabi bi nga xam ne day ubbi bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi da ca yem kepp fa ba ndabal ndigal ku ko fabul deesu la fab ku ko fatul deesu la fat ku ko yorul foo mën a jëm deesu la fat la mat a wut moo di ndigal la mat a bëgg di ndigal koo xam ne kii mooy na ndigal asal du gis la fi wut loolu laa ciy mën a tontu mooy boo ci amee ndigal mooy li gën waaw neen bu fekkee kii nga bu fekkente ne gént la nag lañ la wan ci gént tam leer léegi moom loolu sa mbirum bopp la waaw loolu daal laa ci xam waaw. am na mbokk muy laaj ni allahu min kulli karimin akramu nee na ba xam wecc na ab kaamil. waaw wax nañ ne borom ma ko wax de. ni nga ko dégg nag laa ko dégg. macha allah waaw xam naa ni laaj yooyu moo fi. te lu mu wax lu mën a jàpp la. am na mbokk muy laaj ba tey ni
dafa déggoon benn dog boo xamante ni sëriñ Abdou Khadir Mbacke moo ko joxe woon. waaw mu ne ba xam dog boobu mën nañu koo baaxee. ndog boobu nu mu demee woon ma xool ba xam ma sànkoo déggam déet. dog bi de si ñetti fan la ko tënkee woon. ñetti fan. alxamis. waaw ok waaw am ajuma. déedéet kii la am na dogub xasida boo xam ne daf ko jox na ko ay kilifa yu bokkul muy mafatihul bisri ak wakaana xaqan bisub altine taysiir ak wakaana xaqan bisub alxames te boo wàccee kaamil nga jàng taysiir maraaxib bisub ajjuma ak wakaana xaqan ñett yi daal gis naa ko ci mbindum loxoom te daana ko joxe itam waaw ñetti bis yooyu macha allah muy mafatihul bisri taysiir ak jaalibatu. maa ngi tuub bu baax di siyaar bu baax man de sëñ bi am naa sama benn doomu ndajaay boo xam ne dafa feebaroon ndakaaru feebaru xel ñu ko seetu xaayir ànd ak moom ba ci seetu xaayir mun ma laaj ko lu muy jëfandikoo mun ma boobu mun ko lay jëfandikoo mu ne mu raxib lay jàng mun ko noo koy jànge mun ko mooy jàng rek dafay jàng rek mu nekk na koy jàng ajuma tey ko waa xana ne jàng ba mu faatul bisri tey ko waa xana altan tey sir wa xana moom mu ko sama nopp bi jëm barke borom Tuubaa waaye xam nga ay dog moom nii wérduma xuus wuutee noonu la wuutee ci ki koy joxee kam koy jox ndax wérduma xuus du benn xam nga ay yax yu bari la xadis bi itam xadis yi noonu la mel fi ne sallallahu alayhi wa sallam day digal kii lii digal kee lee digal kee mooy nit ñi dañoo tollawul niveau yi tollawul xel yi tollawul waaye kenn ku ci nekk dalay xool la nga yelloo mu digal la ko moo waral wuute gi waaye lépp njariñ la rek macha allah waaw wuute gi moom du ci dara ndax am na koo xam ne jàllubatu laan jàng ba ay nag sëñ Abdou Khadre laaj ko nu mu koy jàng mu ne ko ñetti yoon par bés mu ne ko ëpp na de am na koo xam ne itam asma kii bii muxaddamatul xidma bii la doon jàng ci tarbiya yi sëñ Abdou Lahad la bokkoon ba nga xamee ne xaal dugg na ko daa mujj bënn bakkan bi takk ci aw sagar waaye bi mu ñëwee def ko laa ilaaha illa tiit lool laaj ko nu mu ko jàng mu wax ko mu ne ko kafteeru café bañ la koy jox waxuñ nga xelee noo ko naan dañ la xele jëf kaas nga naan soo ko digal benn yoon par bés alhamdulilah kon macha allah suñu Fallu ñoo koy sant bu baax lu ma si dolli rek dafa mas a toogal benn kilifa ci sëti suñ Tuubaa yi ci muy wax ci mokkal xasida yi mu ne njariñ gi muy jariñ bokk na ci nit ki yenn saa yi mu yor otoom di tukki mu am dog boo xamante ni waroon na koo jàng te mën na koo bañ a amul mën naa am temps boo xam ne du ko mën a jàng léegi nag mokkal gi mu ko mokkal mën na koo dimbali muy dawal otoom di ko jàng wala mën naa dem ba tëdd si lalu feebaram di jàng ay dogam kon mokkal gi tamit loolu am na mbokk bu doon ko laaj léegi kon loolu yaakaar naa ne mën na see bàyyi xel mokkal gi loolu mën na laa jëriñ ci waxtu yu mel noonu ci xat-xat wala nga dem ba réew ma sax di liggéey ak tubaab yi te duñ la may bu toll noonu ngay di liggéey di ko jàngaale boo yoree ak njàpp kon loolu ñoo ngi koy seen fàttali kon dama jox si dénkaane yi de moom xanaa jukki ci dénkaane yi Sëriñ Tuubaa bind ñu xam ko te fas yéene cee tënku ndax gannaaw mooy sun njiit di sunu yaakaar di sunu lépp nit boo ko bëggee da ngay dellu ca lam bind nga xool ko tayam ca ndax Sëriñ Abdou Khadre ka daan wax ne yoon wi Sëriñ Tuubaa xàll muy yoon wu leer nañ ca sax te bañ caa boole dara moom nag dafa dénkaane woon ne maa ngi leen di dénk yéen taalibe yi topp yàlla ak topp kuy topp yàlla moo tax mu wax ne ab taalibe bëggee jariñ ci sëriñam dafay jàpp ne sëriñ bii moo tax diggam ak yàlla bu ko defee lu ko sëriñ bi digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko te mu wóor ko ne du ko digal dara loo xam ne du ndigalul yàlla du ko tere lenn loo xam ne it du tere bi yàlla koo xam ne sa pësteef àgg na fii ca ngay mën a jariñoo ca ka nga yaakaar adduna ak alaxira bépp sëriñ nag boo xam ne yaa ngi digle wala ngay tere ci lu dul ndigalul yàlla ak ndigalul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xanaa di wéyee sam xel rek doonoo sëriñ kuy sànk nga doon loolu bokk na ci ay ndénkaanam daana wax ne na ngeen góorgóorlu ci nekk ci la ngeen war a nekk ndax képp ku ci dugg ci bàmmeel da nga fa fekk sa jëf mbaa sa jëf fekk la fa ku fa ñëw di la ñaanal lam lay ñaanal ci jëfam la ko jëlee koo xam ne nag lam lay dimbalee ci jëfam la koy jëlee la nga mën bu ci xaar kenn loolu kon nañ fab yóbbal boobu def ko ci suñu kanam da xam ne kenn ku ci ne daa am loolu yàlla sas te jëf yi bokkut
sëriñ wax na fene sëñ Bay Jaxate firi na ko nee na ahasanallahu ci réer ak ci képp ku naa sëriñ bi doy nanu kuy jaamooti doo ka ko gëm doyloo sëriñ bi le walis jaamu yàlla te doo doyloo njëlam ba wutoo njël bokkut ak la ñu xam fi ne ñun ñii fi daji ñii kenn koo xam ne xëy nga da ngay joxe dépasse soxna mu dem marché doone léegi ceeb ba ñuy togg ci kër gu mag naa ci yem bu ñooñu reggee ma regg doo gis ko ku koy def ci ñun ñii kenn ku ci nekk day joxe làmb poosam joxe ginnaaw loolu nag saahir la nga teg sa bët barkeb sëñ bi de moom kenn mënu koo xayma ci lu mu mën ak lu mu mënul ndax mën na lépp waaye nag góorgóorlu baax na bañ a yaafus daal ndax waa këram ñi li ñu jege-jege sëñ bi doo gis kenn koo xam ne moom nekkul ci njobaxta la ci farlu moo tax ñeent yi bokk na ci sunu yóbbal ci ñu tàggoo ko mooy farlu fàggu fegu foogu boo farloo bu dara amutit yow da nga mos tuuti boo fàggoo doo tàllal sa loxo kenn ne ko dimbali ma ci dara boo foogoo dara du la bett dégg nga boo fegoo da nga mucc moo tax farlu fàggu fegu foogu ñeent yi yàlla nañu ko yàlla boole defal sant naa bu baax daal di leen gërëm tey xam ne nag da ngeen maa jox lu ma xamut wala kon bu ma xamee li ma ci xam bëriwut maa ngi doog lu ngant mbooleem kuy déglu daal tey jéglu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu dee xasida yi nga xam ne day àggale ci yàlla moom mooy gépp kum joxe ne mën nañ koo jàng boo ko ŋabbee te am ca pëstéef akuk sellal da nga àgg ci sa borom alhamdulilah àgg ci yàlla ni ma la ko mën a misaale ak xam yàlla ak am yàlla ni mel mooy nit koo xam ne dafa dem ci banque dem ba àgg fa ak ka nga xam ne xam na ne xaalis a ngi ci banque bi ak ka fa am compte ñoom ñett ku ci gën a wóori mbir mooy xam yàlla am yàlla ak xam ak àgg ci yàlla ñett yooyu la àgg moom baax na waaye doyut xam baax na loolu waaye doyut am a gën a wóor xasida yi nag boo ko jàppee am yàlla alhamdulilah kon xanaa ñu taalal loxo yi rek bu ko defee sëñ bi ñaan bismillah